هذه القصيدة الحجمية قالها محمد عبد الكريم سامب جارمبي يمده بها شيخ الكريم شيخ أحمد بن محمد بن حبيب الله المكي نفعنا الله ببركاته. J'écoute Baol Média sur la bande FM, sur internet www.baolmediainfo.com. Nous sommes aussi sur Sunu Radio TV et Sunu FM, uniquement pour faire plaisir. Baol Média, consommation locale ca dëgg-dëgg rajo Bawal la di moomeelu waa Bawal. Baol Média rajo bi ñu doon xaar. Baol Média rajo bi dàq naqar di dugal bànneex. Baol Média FM kub xolam xajam ba mu tax mu foñ ak bëggam du feeñ ndaxi bañ nangu jël na cëru bañ dëgg jib tey ndam laa ngi nii ñoo ko sañ. Baol Média am na ndam gay na njaay ci digg mandi fitam du ko xañ bëggam lu mu teg bëtam ndam la ca am mbottu yey ngoox du tee mu raq diggam. Baol Média FM, la radio de la jeunesse et des femmes. Baol Média FM, kaddu ndaw yi ak jigéen ñi. maa ngi gërëm Baol Média di leen encouragé di wax ni lu tasaaroo ba ñu ubbi ko fu nekk mooy rajo yi te mu war a yegg ci télé yi mooy indi njëriñ ndox bu yemee ci benn place ndox ma dootul neex. ndox nag buy yol di dem ku nekk mun caa exprimer wu la tolloog sa soxla. Baol Média nag bu ñu jëlee côté média identifié wu ci Bawal bi nga xam ne moom itam identité bu mag la di culture bu mag yooyu yëpp am lu mu ëmb dama leen di encouragé d'abord ci loolu santaat leen ci soobu bi ñu soobu ci liggéey bi ñu ànd ak ñun ni leen jërëjëf ca kaw ca kanam. Baol Média FM kub xolam xajam ba mu tax mu foñ ak bëggam du feeñ ndaxi bañ nangu jël na cëru bañ dëgg jib tey ndam laa ngi nii ñoo ko sañ. Baol Média am na ndam gay na njaay ci digg mandi fitam du ko xañ bëggam lu mu teg bëtam ndam la ca am mbottu yey ngoox du tee mu raq diggam. Baol Média 88.5 kaddu askan wi ci kaw. seen émission jotaayu xam-xam ci rajo Baol Média FM 88.5 ngeen koy am altine bu nekk bu 21h30 jotee ngeen ci ànd ak borom xam-xam di Serigne Cheikhouna Diaw firi gént moom ngeen di àndal ci seen émission jotaayu xam-xam altine bu nekk bu 21h30 jotee seen émission jotaayu xam-xam ñu ciy waxtaane xam-xam Serigne Cheikhouna Diaw fas yéene ànd ak yéen ci ay seet yu leer nañ waaye itam di leen firil seen ay gént yéen ñi am jafe-jafe seen biir kër wala sax seeni place baa ngeen bëgg soxna mu teleen wala ngeen bëgg tukki wala ngeen di lijjanti ay kayit mu teleen andi leen ak Serigne Cheikhouna Diaw ci seen émission jotaayu xam-xam mu seetal leen ko ba mu leer nañ yow mi feebar amoo lu sabab bi le feebar man ngeen a woote ci 88 628 19 05 88 628 19 05 Serigne Cheikhouna Diaw daal di la koy seetal ba mu leer nañ waaye itam jox la ay sarax yu mucc ayib ci seen émission jotaayu xam-xam ci rajo Baol Média FM 88.5 yow mi may déglu te bëgg a topp bi le émission yaa xam nga nekk biir réew wala bitim réew mën nga ñu topp ci sunu ay plateforme lu ci mel ni Facebook BFM International YouTube Baol Média l'officiel seen émission jotaayu xam-xam ngeen koy am alterné bu nekk bu 21h30 jotee ngeen ci ànd ak Serigne Cheikhouna Diaw firi gént yamu tëddee ajjuma dina ñëwaat ak yéen ci seen émission yóbbulu suba bu 7h30 jotee maanaam bu 7h jotee ba toftal fanweeri minute di ngeen ànd ak Serigne Cheikhouna Diaw ci seen émission yóbbulu suba mu ci ànd ak yéen aljuma bu nekk yéen ñi nga xamante ni ba ngeen ànd ak Serigne Cheikhouna Diaw ngir mu seetal leen waaye itam firi leen seen ay gént man ngeen a woote ci 88 628 19 05 88 628 19 05 seen émission jotaayu xam-xam ci rajo Baol Média FM ngeen koy am alterné bu nekk bu 21h30 jotee ginnaaw loolu itam aljuma seen émission yóbbulu suba bu 7h30 jotee ngeen àndaat ci ak Serigne Cheikhouna Diaw firi gént ngir mu seetal leen waaye itam firi leen seen ay gént ba mucc ayib jox leen ay sarax ak Serigne Cheikhouna Diaw firi gént ci rajo Baol Média FM seen ay jafe-jafe day daal di tàggoo ak ci yéen. Baol Média consommation locale ca dëgg-dëgg rajo Bawal la di moomeelu waa Bawal. Baol Média rajo bi ñu doon xaar. Baol Média rajo bi dàq naqar di dugal bànneex. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخدمه وسلم تسليما. حولك يا معين وبك نستعين. هذه القصيدة الحجمية قالها محمد عبد الكريم سامب جارمبي يمده بها شيخ الكريم شيخ أحمد بن محمد بن حبيب الله المكي نفعنا الله ببركاته وسماها جذب المكشوف إلى حب المجبوب وثناء على صاحب جذب القلوب تقبلها الله ببركاته الممدوح آمين يا رب العالمين. الحمد لله كمي xamal bu wér te li ma may xéewal ci barkeb ki mu xëy jébbal lu dooni xéewalam. alhamdulillahi ki may xamal bu wér te li ma may xéewal ci barkeb ki mu xëy jébbal lu dooni xéewalam. yéen gaa yi diine jege leen ma jàngal leen te dolli leen xam-xam bu wér te jafe leen ma fecc tey ay fas-fasam. koo xam ne xam na lii na xam ku ko xamul ma wax mu xam lu xamul day taxa xam loo ku xam day dolli xam. te lii ma leen di bëgg a wax day daggi xol dëggali wax jagali jëf te ku ko wax jariñu fii ak fan jëm. mësuma leen a waxi neen mësuma leen a waxi neen mësuma leen a waxi neen te lii ma wax du waxi neen lii wayu xutbu la du neen yu def weñu dul kemam. naa sant yàlla mi ma may xutbu bu mat mu di ma may di fay ay di dax ci mooy ci léeri booti ragalam di ma gisal lu ma gisul di ma yëgal lu ma yëgul di ma xamal lu ma xamul ci duusi géeji xam-xamam di ma amal lu ma amul di ma wutal di ma watul yamoo ci ndigalam di ma yërëm di ma defal di ma jariñ di ma taral def ma ma mel ni ku ñu fal ku tabbi bee yi ngërëmam di ma dugal fu may musal di ma fegul lu ma ragal ku jëm fi man ak i fetal mu boole diigali walam di ma setal ci waxi bañ ba ku ma yéene jëfi bañ mu ne ko def mu ne suliñ daanu te tubbul fetalam di ma xëccal di ma jañal di ma tayal di ma tayil di ma ubbil bunti xéewal fat ma ci biir roqi ñañam ni ma yëkkat néew ma tuy wan ma boppam ma di ko way te di ko kañ mu di ma may ni ma yoxoos ci biir xolam di ma fegul pexe mu ñaaw di ma teral ren ak ci daaw di ma teral sama gannaaw di ma teral sama kanam dib surusiñ lu may fajal di garabal di ma ragal di ma felal lu may sonal. A'uuzu billahi mina seytaani rajiim. di ma yàkkal wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina seytaani rajiim. rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. bismillahi rahmaani rahiim. sidquhum saana ilaahi bil munaajihaati wa abadan axnaa yadi an haati dalla halayal hulama wa lawliya man laa yasaalu quwati wa hawliya xasidati faaxat xasaid alkiram wali taquudu abadan xayral maram hadiyati muxjilatun kulla malik kaana munaasihan wa axsaahu malik ma hattawaajuha nasaarallahu li yabi la ilaha illallahu. ma di ko gis moo ma ko wan ma di ko gis te ku ko gis ne ku ko gis ne ku ko xam ne ku ko am may na ma lal danaa ko may na ma lal duma ko may na ma lal man mu ko ak ba ko ñooni kaafiyam man Samba Jaara maa gërëm sama sëriñ. wakun muhisan lana min sarri si hasadin mahsari fammi wa saril hayni yallahu wakun muhisan lana min sarri si hasadin mahsari fammi wa saril hayni yallahu wa sarri sihrin wa saril khalqi insuhumo mahjinnihim wa sawatis summi yallahu
wa sarri sihrin wa sarril xalqi insihumo ma jinnihim wa sawatis sumiyallahu yu xeeñ fa mooru te ku ko dab na dawa daw raw na xamee ful fu mu yam lu jiitu lii dafa dawal ña daara wante ka dawal naka fëxal raw bi àkkam wa kenn gisul. ginnaaw bi sant yàlla baax a julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam sant Seexul Xadim si Ahmadou Bamba Mbacké di ñaanal xalifatu xam bi tarixatil muridiya sëñ Muntaxa Mbacké Basir yàlla suñu borom may ko fa gudd lool waa nag wér gi yaram ba muy liggéey Serigne Touba mu def ko ni mu ko soobee noonu laa ki ñaanale sëñ Amdi Mourou Mbène Fall xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaanal sa borom may ko fa gudd lool waa nag wér gi yaram ba muy liggéey Serigne Touba maam Cheikh Ibrahima Fall mu def ko ni mu ko soobee ak wayul ñu ne wedam lu ma wax di ñaan ñi nga xam dañoo feebar nekk lal hôpitaux yi ak ci kër yàlla su borom fëgg seen bopp ba njug ak jàmm dellu su njabar ga noonu laa ki ñaan ñi nga xam ne jàmm dina féeti ginnaaw moo xam dañoo def wala defuñu yàlla leen su borom génn leen ci loola dellu leen ci njabar ga ku ci nekk rek maa ngi lay fekk fa nga nekk da la jëba sama loxo di la wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. kenn du werante lii ma wax waaye xam yi xam na sama wax sëriñ bi moo may sama wax moo tax ma sax ko ci xolam bu lee di nuyu di seer baax waa Touba maa ngi leen nuyu di leen siyaar di leen ñaanal jàmm di nuyu waa Mbàkke ba wala noonu laay nuyu di seer baax waa Kër Kaaba du leen fàtte maa ngi leen di siyaar di nuyu baax waa Njalaxaar waa Guy Mbaam waa Bakura waa Sange waa Gassane waa Sadio waa Taïf waa Bayla asalaamaaleykum waa Njurul maa ngi leen nuyu di leen seer baax di nuyu baax waa Daaray Njàppandal waa Daaray Lagana asalaamaaleykum waa Daaray Xabbaan di nuyu di seer baax waa Daaray Xelkom 1 ba 18 di nuyu di seer baax waa Ndindi Sëñ Fallu Mbàkke noonu laay nuyu di seer baax waa Mbàkke Bari di nuyu baax waa Tawfiix waa Kër Ndaw waa Kër Mbay asalaamaaleykum. mooy xam yi seede dal di gëm bu fekkee moo feeñu ci man ñu naa ma yow booba du man moom ki di moom moo fi di man ma di fi moom muy ki fi xam moo tax ma wax ku déglu lii na xam ne ii ñuy wax du lii waaraate yow ma ci lii sëriñ bi may na ma boppam. jaajëfal baax sama indicatif Alaaji Ousseynou Gueye ci wolofalu Cheikh Massamba Diarra Mbaye bi kon nag jaajëf sama technicien Alaaji Fallou Fall ci liggéey bu am solo bi kon nag jaajëf mbokk auditeurs yi jaajëf mbokk auditrices yi Baol Média FM 88.5 kàddu gi bàyyi ko fii ci Mbacke Bawal tabla caabi jàkkaarloo xaal bi nga xam ne ma wuti foofa ca Touba ci kàddu gi Serigne Cheikhouna Diaw la taalibe Serigne Saliou Mbacke bi nuyu naa ñëpp ziar ñëpp balu ak ñëpp daal di bal ak ñëpp asalaamualeykum. moo tax li may wax moo ko moom musuma ko jaawale moom tudd turam doy na ma ko te mooy seral sama yaram bindu turam may na ma xol tudd turam may na ma xel. di nuyu di siyaar baax kilifa kër gi El Hadj Mour Diop Thiat ñu ngi koy nuyu di ko siyaar di nuyu baax mboolem personnel rajo Baol Média FM ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen di siyaar di la ñaanal jàmm am mbégte na mu yaatu àndaate yéen si émission bi di yóbbalu suba ni nga ko baaxoo defee ci àjjuma ju nekk 7h30 jàpp 9h mi am fii ci Baol Média FM 88.5 kon tey jii li àjjuma tey ji àjjuma ji 7h jot na ba tegal 39 minutes 7h jot na ba tegal 39 minutes fii ci studio Baye Diop fii ci Baol Média FM 88.5. ngërëm may na ma lool dee fu ma ñax wan na ma lool dee fu ma nax. tey jii àjjuma ji dëppoo ko li nga xam ne moo di fukk fan ak juróom-ñeent kon tey la fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru rakkaati gàmmo ñu ngi juróomeelu weer ci atum 1446 di xam wam tasin kon tey la fukki fan ak juróom-ñeent dëppoo ko li nga xam ne moo di 21 novembre 11 mois année 2024 année ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent. naa dugal damay digal du ma dugal sama mébét aw ndigalam ku may digal dafay taxaw ki may dugal dafay taxaw tanaa xawal fii bu fi aw ki ma gisee. kon nag jaajëf kon dinaa ba nuyoo ñëpp siyaar ñëpp ñaan leen jàmm ci suba gi kon mel na rek waxtu wi door na ni nga ko baaxoo defee yóbbalu suba àjjuma ju nekk 7h30 jàpp 9h ci kàttanu Sabrom ci kàddu gi Serigne Cheikhouna Diaw mooy ànd ak yéen ci Baol Média FM 7h40 minutes moo jotu kon mel na ne kon waxtu wi door na ni nga ko baaxoo defee rek yow mi xam ne ngaa bëgg a def li si xaar rek say ci fajar gi incha allah ñu mel ne la seetal seen wàllam yaram yow mi xam ne ngaa bëgg a seetlu sa yaram dafa bëri ay jafe-jafe gàllankoor yu bëri
jafe-jafe ba bëri nga bëgg kaa xool incha allah bu jaaree ci numéro boobu dina mën a xool leen seen mbir xool leen seen tabixa xool leen seen sarax xool leen seen biddiw xool leen seen poids mystique lu mu ci mën a doon da ngaa bëgg a dugg ci mbir ndax dina baax wala du baax da ngaa am gént gu la jaaxal lool nga bëgg xam leen ne gént gi tekk ba duggee mu ànd ci yow leer la ci leer yu am solo ci kàttanu sa borom da ngaa bëgg a dugg ci wàllum soxna ndax dina baax wala du baax lu mu ci mën doon bu neex yàlla def rek ay leer yu am solo def rek ay tegtal yu am solo ci kàttanu sa borom subhanahu wa taala kon si kanam daa ñëw li nga xam ne moo di bisi fàtti dinaa ci ñëw tey jii la ajjuma fukk fan ak juróom-ñeent ndax fàtti na wala fàtti dinaa ci ñëw ci kàttanu sa borom waxtu julli dinaa ci ñëw ci kanam bu neexee sa borom subhanahu wa taala daa ñëw ci li nga xam ne moo di wàllam garab yi ni ko baaxoo defee ajjuma ji nekk rek maa ni garab gu am solo bëla jàll maa ngi andoon garab gu nga gis mais tey moo dinaa ñëw ci yeneen garab ci kàttanu sa borom la ma taxam kenn du ma jiital di ma feer kenn du ma yàpp ba di ma fiir mi ngi ma àndal te defa fiir ki ma gisee la ma taam may na ma xam-xam ba ma xam xóot-xóoti xam-xam yi ma xam ci moom ba jaaxal ku ma xam ki ma gisee la ma taxam dolli na am bi ma am dolli na xam-xam bi ma xam leeral na mbooleem lu ma xam ki ma gisee la ma taam jëfi wilaaya la ma wan dindi la woon waccat ñoon defi leneen di ma koon ki ma gisee la ma taxam may na ma wóolu ki ma moom xiir ma ci moom gi mu ma moom biral ma moom gi mu ma moom ki ma gisee kon nag jaajëf kon sëñ Ousseynou Gueye ci wala faloo Cheikh Massamba Diarra Mbaye bi am na mbokk mu yëglu ci téléphone bi mu ñëw ma dox dajee moom ci téléphone bi salaamaaleykum. waaleykum salaam. waa si ñu lay siyaar ba. waaw maa ngi lay siyaar ba jëlee ci suuf. ma jëlee ci suuf. waaw xaaral ma jëlee ci suuf ci kàttanu sa borom. ki ma gisee la ma taam ni ma yëkkat yor ci loxoom di ma xamal lu di solo. la madam nit dëgg jaajëf mel na mbokk ma kon mel na génn na dagg na macha allah jël naa ko suuf commencé na waaye mel na dagg na si bi da ngay ñëwaat dégg nga waaw ñëwaatal ma àggale la ndax fi mu toll am na solo moom sama jëmm jooju dugg léegi 88 628 19 05 ma joxe numéro bu kon mel na gars yi taxoon nañ temp dugg kon mën naa joxe numéro bi ngeen mën a participer ñi mën leen xoolal ci kàttanu saa borom 88 628 19 05 ba fa ngeen di jaar yi ñëfa leen ay listixaar yu am solo dafa leen ay leer ak seen waram yaram comme neex tamit ñu jël ci kaw ni ma ko baaxoo wax waaye comme neex ñu jël ci suuf maa yow rek ak yàlla suñu borom ma leer la lu leer nañ loo xam ne xanaa boo fa jugee dina doy waar 88 628 19 05 bi macha allah mais 88 628 81 08 ñaari numéro yëpp ngi dox ci seen émission yóbbalu suba ni mbaaxu ko def àjjuma ju nekk 7h30 jàpp 9h ci kàddu gi Serigne Cheikhouna Diaw taalibe Serigne Sadou Mbacke bi fii ci Baol Média FM 88.5 88 628 19 05 kon ñu xaaral mbokk yi vivit 628 19 05 vivit 628 81 08 ñaari numéro yi bu la ci neex rek boo ci jaaree ñu àndal ak yéen defal leen ay listixaar xool leen seen yaram xool leen tabixa yi xool leen sarax yi xool leen seen wàllum biddiw seen wàllum poids mystique ñaata la da ngaa bëgg a dugg ci mbir ndax dina baax wala du baax da ngaa bëgg a tukki wala da ngaa bëgg a jàpp lu ci mën doon da ngaa bëgg a dugg ci soxna da ngaa bëgg a dugg ci borom kër ndax dina baax wala du baax da ngaa bëgg am gént ko am dalaa jaaxal ndax gént dafa am solo ay gént am solo gént waaye nañu bàyyi xel gént nag loolu naqay tekki la nag xam naa ne lu jëfee tekki la gént du caaxaan de kon nañuy bàyyi xel gént di ci insisté lu bëri bëri gént boo gént nga jëm ko tekk loolu am na ki solo ndax gént da lay digal waaw message la boo xam da lay digal moo xam digal la léeg-léeg mu bàyyil nangam xéewal gi bëgg a ñëw jafe-jafe yu bëgg a ñëw jafe-jafe yu war ginnaaw yooyu yëpp dana ko indil gàllankoor feebar xibaar gént daal doy na waar kon nañu bàyyi xel gént lu waaye gént bu ko xeeb
incha allah 88 628 19 35 kon 7h gën a ba tegal 45 minutes 8h moins quart fii ci studio Baye Diop rajo Baol Média FM 88.5 kon ma ñëw ci bis yi fàtte ak bis la ndemi kon. ci sama bis misaal ma leen ba ma ni mbas ki ma gisee la mata Sëñ Bamba rek a mata xam yaramu xol bi dafa fees jinaa ba mel ne lu ñu fees cofeel gi wal na ko mutis ki ma gisee la mata xam sëriñ bi rek a mata ci bub cofeelam dafa fees ci man di fokki ak yees ci sama xol ba dootu rees ki ma gisee. jaajëf kon sëñ Ousseynou Gueye ma ñëw ci bis yi fàtte yi ak bis yi lëndëm yi te ma émission bi dinaa ñëw ci garab bi dinaa ci ñëw te moom bëgg naa tey ñu bàyyi xel bu baax ndax ajjum bii jàll xëy na amul mais ba ko jiitu ñëw naa ci garab nga gis wax ci lu doy waar waaye tey jii bëgg naa ñëw ci beneen garab tey si kanam dinaa ci ñëw waaw beneen garab boo xam daal dinaa ci ñëw wala ma boole sax ak garab yu bari tey andil leen ko dafa leen ci ndax garab dafa am solo garab laa ilaha illa si garab ci lépp nekk garab gu ne mesaan am na lu muy saafara kon loolu ñu bàyyi ko xel kon bi si fàtt yi tey jii la fukk fan ak juróom-ñeent tey rafet na tey bis la boo xam ne rafet na lool waaw tey moom bis la boo xam ne tey ji àjjuma ji dëppoo ko fukk fan ak juróom-ñeent ci weeru rakkaate gàmmu ci juróomeelu weer ci atum 1446 xaama wam tasin rafet na trop dafa leer naññ tey àjjuma ji dafa leer naññ kon yow mi xam ne dangaa bëgg a fóot te rafet na ci fóot rafet na ci sangu rafet na ci bale rafet na ci tàggoo waaw rafet na ci tàggoo ak li nga xam ne fas ab sëy àggale ab sëy xaraf watu yëpp rafet na macha allah ndax bis la boo xam dafa leer naññ bayu dara dafa leer naññ fukk fan ak juróom-ñeent dafa leer naññ moom tey ji ajuma ji kon yow mi xam ni nga bëgg a tukkee wala bëggee tàmbali dara yu mel noonu moo xam da ngay tabaxlu wala da ngay móolu wala da nga bëgg tàmbali dara ab buti nga bëgg ubbi wala place boo tàmbali wala kër goo bëgg sanc yooyu yëpp rafet na tey waaw rafet na trop ndax tey da fukk fan ak juróom-ñeent dafa rafet trop sax waaye nag ma leen fàttali ñi bàyyi xel gaaw ak àllarba duñ ci fóot duñ ci sangu waaw gaaw ak àllarba dees ci fóot dees ci sangu gaaw ak àllarba dees ci fóot dees ci sangu gaaw gu mën doon nag amul gaaw gu mën a doon rafetul ci fóot rafetul ci sangu gaaw ak àllarba duñ ci fóot duñ ci sangu ma ne ko dibéer ak àllarba nag mënu ma dibéer ak àllarba duñ ci tàggoo duñ ci watu dimanche moom amul fenn loolu kenn du def dimanche ak àllarba kenn du ko watu kenn du ko tàggoo dañuy aay ko ci tàggoo tukki dimanche dañ koy aay ak àllarba tukki dimanche ak àllarba ak watu dañ koy aay dimanche ak àllarba kon dibéer ak àllarba duñ ci watu duñ ci tàggoo loolu da nga koy bàyyi xel ma ne ko yan bis moo gën a rafet kon ci watu mënuma gaawu ak altini bu fekkee dëggatal lim bu fàtt gaawu altini rafet na trop ci watu waaye nag ci kaw bañ a fàttali nekku na gaaw bu ñu da rafet déedéet su fekkee fattul rafet na ci watu taamu na ko loolu ci watu mooy gaaw ak altini gaawu altini mooy samedi ak lundi ñi nga xam ne xamul bisi olof yi samedi ak lundi mooy gaawu altini rafet na ci watu lool bu fekkee dëggatal lim bu fàtt ma ne ko yan bis moo gën a rafet ci daloo bu fekkee dëggatal lim bu fàtt mënuma altini ak àllarba alxamis ak aljuma ñeenti bis yi taamu na ko loolu ci daloo bu fekkee dëggatal lim bu fàtt altini àllarba alxamis aljuma ñeenti bis yi mooy bis yi tàmbali altini àllarba alxamis aljuma bu dee ci tubaab mën a lundi mercredi jeudi vendredi waaw daa am ñoo xam ne ndeysaan dañoo xoo doy waar boo ne àllarba ñu ne luy àllarba doy waar trop kon mi ngi noonu altini àllarba alxamis aljuma tàmm na ci daloo lool bu fekk dëgg leen bu fàtt comme tey jii rek ku bëgg a daloo te ba ngaa daloo moo xam yëre la moo xam lu mu ci mën di doon oto la nga jënd moo xam lu mu doon bëgg a daloo moo xam lu yeesaw na déedéet rafet na trop macha allah loolu moo di bisi fàtt yi ak bisi lëndëm kon première partie moo nekk noonu ci kàttanu yàlla. shay'in min daqaa'iqi ahli al-fadli min ahli an-nubuwwati wal wilaayati wa xayrihim min ahli ash-shahaadati wa ahli al-haqsi fi al-lazati bi hurmati sayyidi al-awwalina wal aaxirina muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na leer gu yoneen bi la fi def mu juri leeram bu ko sax. jaajëf kon loolu moo di premier point bi kon mooy bisi fàtt ak bisi la dem comme ñu ñaareelu point bi mooy wàllum waxtu julli kon ñu xaarandi mbokk yi ba tey mbokk yi mën nañu ñëw téléphone bi bu ma commencé la ubbi 88 628 19 05 kon foofu da ngeen di jaari waaw ma ngeen tàbb si ci kàttanu yàlla ñu mën a àndante yéen ndax téléphone bi ci la bokk ci kàttanu yàlla ñu mën a àndante yéen dafa leen istixaar yu am solo seen wàllum tabixa seen wàllum sarax seen wàllum biddiw nit ki faw mu xam tabixam ban tabixa la
xamal sa tabixa lu mu doon xam seen sarax rek nekk ci dina am solo mais bu fekkee da nga xëy wàcc xamoo sa tabixa fu mu féete sa biddiw ma dama ko jëlale am ñoo xam ne xamul lu war a saraxe luñ jekk saraxe tax na sarax yoo xam ba sarax te waru ko sarax da lay fermer da lay tëj doo dem fenn li mu baax da lay tëj waaw kon faaw nit ki xam saraxam ban sarax la da ngay dem Dakar faaw nga xam garage Dakar fa la nekk xanaa doo dem Dakar doo bëgg dem Dakar dem fële ci garage su Daara Jolof mu naan dem Dakar mun ci nekk kon da ngay dëkk boo jëm da ngay dem fa garage ba fa oto yi fa jëm nga mën caa dugg man dem ci dëkk ba kon loolu mi ngi noonu kon nit ku ne te sa tabixa war nga xam sa ay saraxam yan sarax la yan sarax nga war a saraxee sa biddiw ban biddiw la biddiw boobu ban bis lay génn biddiw boobu nu mel lan lay bëgg yu mel noonu dafay am ak couleur bi dana ci am solo mi ngi noonu kon ñu xaaree mbokk yi ci 88 628 19 05 laata ma ñëw ci deuxième point bi waxtu julli yi ñu xaaree mbokk yi bu ñu ñëwee ñu mën a àndante ñoom gungente ñoom ba 9h maa ñëw ba 9h tey ba soob yàlla 7h gën na ba tegal 50 minutes juróom-ñaari waxtu gën na ba tegal juróom fukki minutes ak benn fii ci studio Baye Diop rajo Baol Média FM 88.5 seen émission yóbbalu suba ngi ànd ak Serigne Cheikhouna Diaw ci àjjuma ju nekk 7h30 jàpp 9h 88 628 19 05 ci lay xaaree mbokk yi wala 88 628 81 08 ñaari numéro yi bu ñu ci mën dara boo ñëwee rek ñu mën àndante yéen gungente yéen xoolal leen yaram yi xool leen te tabixa yi xool leen sarax yi xool leen lépp bu dee wàllam yaram nga bëgg a xool xam nga sa tabixa da ngaa bëgg a xool si wàllam yaram boo diggee jox ma 1 ba 16 wala 1 ba 6 wala 1 ba 9 loo ci jël baax na wala bu neex sax nga jël date de naissance lu mu ci mën doon wala sa numéro téléphone sax boo ko joxee ma farafàcceel ko benn par benn wala bu neex jëlee ci suuf leeral la lépp ci kàttanu sax borom Baol Média FM mën nañu boo xam dafa tëdd njaaxanaay ndax jël ci suuf donc naan yombul jël ci suuf ñu bëree bëri daanaka nanguñu ko ndax dafa xaw a jël temps mais saa boo ñëwee boo bëgg a jël ci suuf jël ci suuf waaw aj kii man a yow rek ak suñu borom nga wax la lépp leer la lépp xam dara du am leen lu ci nëbb loolu dafa am solo kon mi ngi noonu kon 88 628 19 05 waaw kon mi ngi noonu kon ñu xaar mbokk yi rek ñi mën a ñëw laata may gën a xuus ci waxtaan wi incha allah 88 628 19 05 88 628 81 08 ñaar numéro yëpp boo kii rek incha allah boo ci ñëw rek dina ci defal ay leer yu am solo 88 628 19 05 88 628 81 08 81 mooy 8 ak 1 08 yow mi xam ne nga am bonus nag ay yu mel noonu ay lignes ak yooyu yow moom doo ma jot crédit ngay jënd rek du mu toll baax na waaye ay lignes ak yooyu du jot kii du jot 88 ñu bàyyi ko xel incha allah. bu ne mu tabbi sama xol mu yombalal maa xamam yow maa lastu ba fi tey mës la tàggoo ki dunu may di yariru booba ba tey diggante ndigg ki waam xam turi taalibeem bu doy xam seeni baay ak seeni ndey xam seeni kër xam nañu doy ku ne mu ràññet lay mbiram xam ña magante ak ña fay jiite du toflante ba tey xam ku ñu taal ba dootu fay ak kok mu takke fii ba dem xam aji wopp ak aji wér xam ku ñu fàccal ba mu wér xam aji topp ak ku ñu ber xam fu ñu door. jaajëf Ousseynou Gueye ñaareelu point bi ci laa bëgg ñëw wala waxtu julli yi bi dee fajar ñu ngi koy nodd 5h54 jamono gi may xew 5h54 mooy juróom waxtu gi suba juróom fajar gi ba ngi tey ba tegal la juróom fukki minute ak ñeent ci la nodd fajar Touba ak li ko wër 5h54 ma ne ko tusbaar nag mënuma tusbaar 13h19 benn waxtu ci bëccëg bu ci tey ba tegal fukki minute ak juróom-ñeent ci la nodd tusbaar Touba ak li ko wër mooy 1h19 ma ne ko tàkkusaan nag mënuma 16h19 mooy ñeenti waxtu ci ngoon maa gi bu gisee ba tegal fukki minute ak juróom-ñeent mooy 4h19 ci la nodd tàkkusaan Touba ak li ko wër waaw ma ne ko timis nag mënuma timis 18h37 juróom-benn waxtu ci timis maa bu gisee ba tegal fanweeri minute ak juróom-ñaar ci la nodd timis Touba ak li ko wër 18h37. ma ne ko gée nag mënuma gée ñi ngi noonu 19h48 minutes juróom-ñaar waxtu ci guddi bu jotee ba tegal ñeent fukki minute ak juróom-ñett ci la noddu gée Touba ak li ko wër 19h48 minutes kon suba gi 5h54 la tusbaar 13h19 takusaan 4h19 timis 18h37 gée 19h48 minutes loolu moo di waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekk Touba da nga nekk ci côté penku bi ñaar fukki kilomètre ak juróom-ñaar yu nekk da ngay wàññi benn 6 minutes penku bi ñaar fukki kilomètre ak juróom-ñaar yu nekk da ngay wàññi benn 6 minutes
bu dee ci sow bi ñaar fukki kilomètre ak juróom-ñaar yu nekk da ngay yokk benn 6 minutes penk bi da ngay wàññi mais sow bi da ngay yokk bu dee ci gànnaar nag ak Saalum téeméeri kilomètres yu nekk da ngay yokk benn 6 minutes waaw téeméeri kilomètres yu nekk da ngay yokk benn 6 minutes kon loolu mooy li nga xam ne moo di waxtu julli jant bi mi ngi fenk 7h09 la jant bi fenk di so 18h33 7h09 la jant bi fenk jamono ji di so 18h33 kon waxtu julli moo nekk noonu. ki ma fi gis sangub jamono laa fi gis daleen di ànd ak ki ma gis bu kenn dégg mu turam Seyxu Seexi Ahmada kii maanu tegtal Ahmada te di fi kañ Muhammada ba mu dugal ko biir këram Seyxu Seexi Ahmada Seyxu Seexi Ahmada kii maanu tegtal Ahmada te di fi kañ Muhammada ba mu dugal ko biir këram tampel ko tampel ngërëmam ni ko yaxaa si biir xalam digal ko aati ndigalam fal ko ci kaw lalu xalam ni ko yëkkat wane ñi xam ak ñi xamul dal di ko xam jiital ko muy muxaddamam dal di taxaw fi seen kanam junjung ya gor ci asamaan suuf si di rëkk pey diwaan sañse ñu naa xutbu samaan moo falu ànd ki dagam sañse ñu naa xutbu samaan moo falu ànd ki dagam rijaali xëy bin dajaloo ba mel ni weer yu tegaloo boroomi leer yu tegaloo fu ñu fi feeñ sori lëndëm ku tega tas werante deñ ku bañ ñu tëj mbaate nu tëj këram mu faf mal ne ko aj kan ya waa fi kanam mbooloo mi wut si ko di daw ñu dal di tuub ñebbal ma dal ndëndëm yi rëkk ci wépp wàll wayam wari jaajëf kon jaajëf sëñ Ousseynou Gueye ci wala falu Cheikh Massamba Diarra Mbaye bi kon mi ngi noonu kon waxtu julli mi ngi noonu kon ñetteelu ponk bi laa bëgg ñëw rek muy wàllum garab yi ci laa bëgg ñëw dafa leen ci leeral yu am solo 7h gën ba tegal 57 minutes kon ba tey ñu xaar mbokk ci téléphone bi ñu mën a ñëw rek incha allah ñu mën a àndante ñoom waaw gungente ñoom maa ñoom ba 9h ci kàttanu yàlla 88 628 19 35 88 628 81 08 ñaari numéro yooyu incha allah bu ñu jaar rek mën a àndante ñoom gungente ñoom am na mbokkum yëglu ma ndox da jéem ci téléphone bi laaj lan mooy yitteem salaamaaleykum mbokk mi mbokk mu mel ne génn na 88 628 19 35 88 la 628 19 35 foofu ngeen di jaar yi ñu mën a ñëw àndante ñoom gungente yéen maa yéen ba 9h dafa leen li si xaar yu am solo wàllum tabixa yi wàllum sarax yi wàllum biddiw wàllum poids mystique da nga bëgg a dugg ci mbir ndax dina baax wala du baax da nga am gént ko xam danaa jaaxal loolu nga bëgg xam ne la gént gi tekk incha allah boo duggee mu ànd ak yow leeral la gént gi ci kàttanu chambre bu fekkee ne dafa aju sarax ñu leeral la ko sa bopp fëgg nga nekk jàmm salaam 88 628 19 35 88 628 19 35 foofu ngeen di jaar yéen da nga bëgg a dugg ci mbir da nga bëgg a dugg ci wàllum soxna ndax dina baax wala du baax da nga bëgg a dugg ci wàllum borom kër ndax baax na wala baaxul loolu ci mën doon ci kàttanu sa borom subhanahu wa taala 88 628 19 05 88 628 81 08 ñaari numéro yi boo jël incha allah ñu mën a àndante yéen 88 628 19 05 88 628 81 08 defe ne fii ba feete kii may la ku yàlla maye kii des naa ña des ànd ak ña dem xutbu sama noonu lay demee ci kàttanu sa borom 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 81 08 incha allah ñu àndante yéen fii ba 9h ci li si xaar yi ci seed yi am ci seed yi wàllum génteeg yu mel noonu ni ma ko baaxoo waxee ci wàllum sëy yi nga xam dañ koy dugg nañ koy seetlu bu baax a baax ndax nit ki dama koy insisté lu bëree bëri ci wàllum sëy yu mel noonu boo ciy dugg di ko xool lu baax na ki trop mais ñu bëree bëri seen bëgg lañ ci dugg rek ak bëgg ak dem ba ci biir taayu ko seetlu te sëy du caaxaan de sëy laa ilaha illallah li ma ta xool sëy bokk na ci li gën a am importance ci xool mooy wàllum sëy kon nañ ciy bàyyi xel yow mi xam da ngay dugg ci sëy nga xool ba xam ki ngay seetlu ndax sëy bi baax na wala baaxul waaw ndax am na mujj wala amu ko ndax tamit am na njaboot wala déet ndax dina am ndax dina yàgg wala du yàgg ndax sëy mën naa baax du yàgg di mën naa baax du yàgg maam sëy bëri ay sew-sew ci suuf maam dafa naqari lay liggéenti ay sew-sew la bëri ndax sëy mën naa baax lool nga sëy moom 1 an sëy ba tas loolu day am da ngaa sëy ni ki sëy bu baax da nga sëy moom 30 ans te sëy bu baaxul lu mën a nekk la kon loolu lépp dañuy bàyyi xel ma ngaa sëy ni ki mu baax te du am njaboot
mën naa bon nit am njaboot mais lu mu ci mën dafa am nu mu koy diggantee xool ba xam ndax dina baax ndax mën naa boole lépp comme njaboot geeg waaw yokkute geeg yooyu surtout nag wala ñu bëri benn moom yokkute gi moo la ci intéressé te dëgg la soxna boo tekk yokkute gi am solo mais tekk soxna dellu ginnaaw moom yàlla na ci yàlla musal loolu moom musiba la même tamit noonu borom kër nekkul na tamit soxna waaye borom kër léegi nga du góor goo xam ne fa ngay doxee moom sa lamb day fay kenn dootu la déggati loolu day am solo ñuy bàyyi xel di seetlu ci kàttanu yàlla kon mi noonu kon 88 628 19 05 mbokk mi dugalee dafa dagg daa ma ne ki njëkkoon na dugg mel na ne moom dafa dagg si bu baax boobu bu duggaatee rek ñu mën ko fara fàcceel 88 628 19 05 ñu insisté ci téléphone bi ñu mën a ñëw ndànk-ndànk rek bu ñëwee ñu mën a leen defal ay listixaar xoolal yaram bi xool tabixa yi xool sadax yi xool biddiw yi xool poids mystique yi xool leen lépp rek incha allah ci kàttanu sa borom yow mi xam da ngaa bëgg a dugg ci mbir yow mi xam da ngaa bëgg a xool sa wàllam yaram bi daf lay jaaxal day faral di tàng yaram bi diis yaram bi faral di métte yu mel noonu feebar dana yomb nga bëgg xam lan moo koy saafara lan moo ko waral lan moo koy saafara boo duggee rek incha allah bu la neexee jox ma sa tur ma leeral la moo xam bu la neexee nga jël 1 ba 6 wala 1 ba 6 1 ba 9 wala mel ne date de naissance bi lu mu ci mën doona boo ñëwee incha allah ñu mën a àndante yéen gungente yéen xoolal leen yaram yi jafe-jafe yi xoolal leen lépp ci kàttanu sa borom fii ba 9 heures bu neexee yàlla 88 628 19 05 88 628 19 05 kon ñu xaar mbokk yi foofu laa di xaar ñu mën a ñëw si kanam ma ñëw ci wàllum garab yi dinaa ci ñëw si kanam tuuti ci garab yi xam ne indi naa ko tey jii jëm ci wàllum feebar yi ndax jamono yi ñu bëri sonn nañ ndeysaan feebar yi bëri na trop ci yaram yi daanaka ñuy wér bëreetul de mais dinaa ci ñëw benn par benn ci kàttanu sa borom 88 628 19 05 7 heures jot na ba tegal wala boog 8 heures jot na ba tegal 1 minute 8 heures 1 minute moo jot fii ci studio Baye Diop 88 628 19 05 te xam ne jàkka motu mooy borom ci kaa nga mbaatan te seede yaari baati seede yi te fa sellal te seedeloo ko buur ba doy ba seede ci lu leer ak lëndëm te dëddu àdduna te wut sëriñ bu mat sëriñ taatan yeenam te bul tawat benn lu dul lay tawatam te kaaka mooy ba ma ween desa baja fuuti kaan bëreer ci man lig mi dungeen te seeku gindi seen gëlëm bëreer ci man lig mi dungeen te seeku gindi seen gëlëm def leen man dama ni man la bayka bamba maa ngi man fukki barab ma teg ca benn fu ñu fa tol maa la gëm bakkan bu dee tàggoo di waaj saafara de ñàkki galaaj soppe bi yow la ñu galaaj jaajëf si Ousseynou Gueye am na solo ci wolofal bu am solo boobu 88 628 19 05 seen émission la yóbbalu suba ni ko baax ko def ci altine ci àjjuma ju nekk bi dee guddi gi altine lay doon altine 21h30 ba 23h waaye bi dee suba gi àjjuma 7h30 ba 9h 9h rek incha allah ci lay tàggu yéen ba altine ji altine àjjuma altine àjjuma gi 7h30 9h guddi gi bi dee altine guddi gi 21h30 ba 23h 88 628 19 05 vivil 628 19 05 kon ñu xaar di mbokk yi ñu mën a insister ci téléphone di nuyu di siyaar baax mbooloo ñi nga xam ne dañu may bàyyi xel ci rajo bi rawatina ci émission yi am solo yi di nuyu di siyaar Baye Lamine Gueye maa ngi lay nuyu di la siyaar baax sama papa ju baax jooju foofa ca Touba Xeera 2 moom it day bàyyi xel émission di ko topp bu baax baax ñu ngi koy nuyu di ko siyaar di ko ñaanal jàmm di nuyu Baye Moustapha Diouf foofa ca Touba Aribane Cissé di nuyu mbooloo waa Aribane Cissé ñëpp ñoo leen di siyaar di la ñaanal jàmm di nuyu ñëpp rek tënk kon ma ñëw ci garab yi incha allah di la ñaanal jàmm mbooloo ñu bàyyi xel émission bi di topp ci waxtu ne ci altine gu nekk ci guddi gi ak àjjuma ci suba gi ñu leen di siyaar ci rajo Baol Média FM 88.5 kàddu gi bàyyi ko fii ci Mbàkke Bawol tabla caabi jàkkaloo xaal bi nga xam ne moo wuti foofa ca Touba ci kàddu gi Serigne Cheikhouna Diaw la taalibe Serigne Saliou Mbàkke bi bu ñuy taral man la xañee seen yi wowat ñu gañañee ñu gañaleen ñu ñee fa ñee yàlla ak sa barke maa la gëm képpeen ba fay sam fete mooy siraat si jéggi mbir ya nooy fa moom te dootu denc nooy yàlla ak sa barke maa la gëm keroog mbooloo jaajëf kon si Ousseynou kon ma ñëw na ci garab yi kon te man damay boole garab yu bëree bëri rek incha allah andi leen ci yu am solo garab bi mel na ne doy na waar de ban laa war a tàmbalee waaye ban laa war a tàmbalee te ci garab yi ma andi leen ci yu am solo ndax garab yi ci la lépp nekk lu am solo la feebar yi bëri na gàllankoor yi bëri na ma ñu la ci li nga xam ne moo di wàllum bëri yu lëndëm te man damay ñëw ci garab yi bëri de waaye may commencé ci wàllum jar lu am solo la ci ay bët yu lëndëm képp koo xam ne dafa am bët yu lëndëm
utal jar lu mat loxo nga xooj di ci naan baax na ki trop ki xam dafa am bët yoo xam da lëndëm na wut jar lu mat loxo rek baax na lu mat loxo mu xooj ko ba mu saf ba yàbbe mu di ci naan loolu dana baax ci moom trop ci bët yi lëndëm kon jar day leeral ay bët loolu moom ñëpp dëpp na ki jar day leeral ay bët jar yow mi xam sa bët neexul wala boo xool dee mën nga gis dee mën ñaar nga gis sa bët xaw a ful bu naayu tàngee daa ma boobu nga noppee gis ñu bëree bëri naayu tàngee du mën a xool ndax bët yu metti kon képp ko xam ba sa bët day metti wutal jar nga wut jar gi ñu ànd ak café nga wut ko lu tolloog ab loxo rek nga xooj ko di ci naan wutaat lu mat 2 kilo def ko nga naan di ci ngegenoo booy wutal guddi nga ci ngegenoo baax na trop ci wàll mi nga xam ne moo di leeral ay bët kon leeral ay bët mi ngi noonu jar da ciy am solo trop moom jar dañ ci wut lu mat ab loxo laa koy xooj xoo baxal de xooj laa xooj boo ca baxal bokkuñ de xooj la da ngay xooj di ci naan bu neex ba tëdd naan ci boo yeewee naan ci wutaat lu mat 2 kilo jar nag def ko nga naan soo tëdd guddi nga ci waaw loolu baax na loolu ci wàllum leeral ay bët waaw day leeral ay bët ci kàttanu suñu borom incha allah. هذه القصيدة الحتمية قالها محمد عبد الكريم سامب جارمبي يمدح بها شيخ الكريم شيخ أحمد بن محمد بن حبيب الله المكي نفعنا الله ببركاته وسماها. am na solo ba tey ma ñëw ci li nga xam ne moo di ki nga xam ne dafa feebar mooy feebar bi nga xam ne mooy feebar yi ki nga xam ne man yoom bëriwul am na ci ñoo xam ne am nañ kàttan waaye seen man yu bëriwul dafa doon reenu ngeer ak kàdd ngeer nga wut ngeer reenu ngeer ak kàdd nga bool leen di ko naan loolu baax na ci li nga xam ne moo di man yu bu ñëw am na ci ñoo xam ne dara jot leen am nañ kàttan am nañ lépp waaye li problème ba mooy seen man yu moo néew te man yu néew yi baaxul gàllankoor ba léegi feebar la kon ñi nga xam ne seen man yu bëriwul dañuy wut li nga xam ne moo di reenu ngeer ak reenu kàdd nga boole leen di ko naan xam naa da nga koy xooj rek boo xëyee naan ci bu baax guddi nga naan bu nga naan ci suba ba ca ngoon boo ndekkee boo añee boo reeree reenu ngeer ak kàdd nga di ko naan baax na ci day yokk ndoxu man yu mooy ñi nga xam ne seen man yu bëriwul kon loolu bokk na li koy saafara kon ñu ngi koy jëfandikoo ñu bëri ba dama ko laaj sax ñu bëri dama ko faral laaj am ñoo xam dañoo am feebar boobu dégg yàlla feebar boobu ñu bëri ba dandale la waaw man yu bu néew lool te loolu nekk loo xam feebar bu doy waar la ndax pour nga am doom dina jafe trop sax kon mi ngi noonu reenu ngeer reen laa def xuma xas de reenu ngeer ak kàdd ngay bool leen di ko naan loolu baax na ci trop ci kàttanu suñu borom. ci léeri booti ragalam di ma gisal lu ma gisul di ma yëgal lu ma yëgul di ma xamal lu ma xamul ci duusi géej ji xam-xamam di ma amal lu ma amul di ma wutal di ma watul di ma digal di ma tamal nangoo yamoo ci ndigal. ba tey ci li nga xam ne moo di bëdu lëndëm ma ñu wàcc ci bëdu lëndëm wutal xobi si xaw ak xobi ngeer boole ko baxa ko baax na loolu ci bët lëndëm xobi si xaw xobi waaw da ngay wuti xamoo di xobi si xaw ak xobi rëb-rëb laa bëgg wax rëb-rëb wala reen ya loolu baax na ci li xam ne ak xobi ngeer nga baxal ko xobi si xaw xobi rëb-rëb wala reen ya ak xasum xuus ak xobi ngeer nga boole ko baxal ko bu sedd nga di ko naan baax na ci bët yi lëndëm suba nga naan ak ngoon boo ndékkee boo reeree bët yu lëndëm ba léegi koo xam ne dangaa say bët dafa lëndëm wutal li nga xam ne moo doon xobi si xaw ak xobi rëb-rëb ak xasum xuus ak xobi ngeer ñeent yi ngay boole xobi si xaw xobi rëb-rëb xasum xuus xobi ngeer nga boole ko baxal ko bu seddee baxal ba mu sedd nga di ko naan boo ndékkee ba noppi boo reeree ba noppi boo ndékkee boo reeree boo ndékkee boo reeree baal ci bët yu lëndëm kon ñi nga xam seen bët dafa lëndëm mu ñoo fexe bay gis ci mi waxoon léegi bu mu def jar bi nañ jël bii mooy li nga xam ne moo di xobi si xaw yomb na ak xobi rëb-rëb ak xasum xuus ak xobi ngeer nga boole ko baxal nag daa am saat wax naa keroog 20 minutes baax mbaa 15 minutes mais baxal boo xam ne baxal suba jëmale ngoon waxuñu ko de baxal 20 minutes doon na sëkk ñaar fukki minutes doon leen sëkk ci baxal wala 15 minutes nga tegg bu seddee nga rek naan boo ndékkee naan ci kaas ak boo reeree boo ndékkee boo reeree xobi si xaw xobi rëb-rëb
xasum xuus xobi ngeer nga boole ko baaxal ko ba baaxal ko ba mu baax ba sedd nga dégg ko ba mu sedd nga di ko naan boobu ba dëkkee par naan ci kaas ak boo reeree baax na ci bët yu lëndëm yow mi xam sa bët dafa lëndëm ba daanaka gis sax yomb la baax na ci bët yu lëndëm kon da nga koy bàyyi xel. li mu ma may ma di ko am moo ma ko may ma di ko am li mu ma wax ma di ko xam moo ma ko wax ma di ko xam li mu ma wan ma di ko gis moo ma ko wan ma di ko gis te ku ko gis ne ku ko gis ne ku ko xam ne ku ko am may na ma leen dara. jaajëf kon aussi nu Guèye kon ma pose foofu ñëw ci téléphone bi ñu mën a ñëw incha allah 88 628 19 05 88 628 19 05 ma mën a continuer ci garab yi andi leen point par point incha allah te ñëw naa ci bëri lëndëm ñëw naa ci léegi ak man yu wax dafa néew mais daa ñëwaat naa continuer mais faaw ci téléphone bi xaw déclenché tuuti man àndante yéen xoolal leen ba ci kanam ma mën a ñëwaat ci kii léeg leen garab yi am so garab yi nañ koy bàyyi xel garab nag daa am nu ko wute de am na ñoo xam ne yaakaar garab bu day àgg dagg ak yomb na trop àgg rek dagg bu nee ngeer nga am ngeer jege nga àgg sa ngeer dagg dem jàpp sa bopp bu nee si dém nga ne am naa si dem roo ci xob yi jàpp sa bopp loolu du garab de loolu dafa am nu nga koy jëndee garab yi baax na mais dafa am nu nga koy jëndee bu dee garab goo xam ne dafa am dégg da nga koy nuyu ci ñas naam ñas asalaamaaleykum naam ñas fekk koo xam amul dégg bu lewet la asalaamaaleykum naam lëy faaw nga nuyu ko jàng ñetti fàtte baax na wala nga julli ci yonent bi ne ko jënd naa la xob yi wala jënd naa la reen waaye àgg ci garab dagg ñu bëri ba la ñuy def yu bëri ba day dégg ñu wax garab rek ñu ne ñu daw gis ak ngeer rek dagg di yóbbu lu mu la jariñee loxoy neen mu baaxul ci dara lu mu ci mën doon loxoy neen mu baaxul waaw loxoy neen moom naan loxoy kajol day weesu la waaye loolu moo ci nekk loolu moo baaxul kon garab da nga koy jënd da nga koy def waaw fekk da nga dem ci garab nga jënd ko waaye dem rek dagg dem rek fàq jàpp sa bopp loolu taxu ñuy wax de dane mën naa yéex a wér incha allah 88 628 19 05 kon ñu xaar mbokk bi fekkee jàpp na ñu mën a ñëw dama ne 7 heures 8 heures jot na ba tegal fukki minute ñaar 8 heures jot na ba tegal fukki minute ñaar 8 heures 12 juróom-ñett waxtu jot na ba tegal fukki minute ñaar fii ci studio Baye Diop rajo Baol Média FM seen émission yóbbalu suba ni ko baaxoo defee ci àjjuma ju nekk 7 heures demi ba 9 heures 7 heures 30 ba 9 heures ci kàddu gi Serigne Cheikhouna Diaw taaliba Serigne Saliou Mbacké bi moo ci ànd ak yéen àjjuma ju nekk ci Baol Média FM 7 heures 9 heures bu dee guddi gi altine lay doon altine 21h30 ba 23h 88 628 19 35 88 628 19 35 ma xaar ne mbokk yi ataa may continuer waxande la wun ko ji wax buñ ma bee may la mi ñam wàll yu day feeñu tokum feeñu ci yow nga dal di xam bu nee waxal nga wax ñu xam way xami seede dal di gëm bu fekkee moo feeñu ci man ñu naa ma yow booba du man moom ki di moom moo fi di man ma di fi moom muy ki fi xam moo tax ma wax ku déglu lii na xam ne ii ñuy wax du lii waaraate jowuma ci lii sëriñ bi may na ma boppam waaraate jowuma ci lii sëriñ bi may na ma boppam kaawteefu yonneen la bu des jaajëf kon si Ousseynou 88 628 19 05 kon incha allah foofu ngeen di jaari mën a ñëw incha allah 88 628 19 05 bu insisté rek 88 628 19 35 comme neexit boo duggee nga laaj ma sa feebar yow mi xam ne feebar yi may lim xëy na amoo ci nga am feebar bu nekk ci yow boo duggee ne ma feebar sàngam ban garab moo ko saafara rek incha allah loolu da mën naa nekk bu fekk da nga am feebar boo xam dafa nekk ci yow nga xam ko boo duggee rek boo joxee mën naa am ñu leer la ban garab moo koy saafara ci garab yi ma jàkkaarloo ci kàttanu yàlla salaamaaleykum. maaleykum salaam. waa sëñ bi ñoo lay siyaar. ñoo ngi siyaar naa def. maa ngi sant Serigne Touba waa këram. yàlla na yokk yaa ngi si jàmm. amiin waaye tur bi naka la sëñ bi. Abdou Guèye. Abdou Guèye bëgg mburu. waaw sa jawriñ. ah Guèye njëriñ mi sëñ jëwri yaakaar naa am déet. ñoo ngi lay siyaar bu baax. delloo siyaar ba sëñ ba yaa ngi ci jàmm. maa ngi jàmm da ngaa bëgg a xool tabi xabeeg sarax beeg yooyu. waaw. Abdou Guèye sa poids mi si dafay taxaw 106 dégg nga 106. yaa ngi dégg 106 moo jàpp Abdou Guèye. Abdou dafay taxaw juróom-ñaar fukk ak juróom-benn Guèye fanweer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-benn dafay taxaw 106 106 mooy téeméer ak juróom-benn ma jàpp Abdou Guèye Abdou yaa ngi fa da julli. waaw. maa lay digal boo ko mënee ngay fa de si kër istixfaar da nga mooy astaghfirullah. waaw. boo mënee saa boo xëyee lu mu gàtt lu temps bi xat-xat defal astaghfirullah saa boo jullee téeméer yoon julli suba tusbaar takkusaan timis gee téeméer yoon dégg nga saa bu ji dafa téeméer yoon dégg nga dana bàcce woo tabixa bi ndox la tabixa bi
Abdou Guèye ngeen rek ngeen ni dana nag seen moom daanaka rek la yàlla xam doy na ngeen ni ak sekkee ni du yor lu mat ngeen yaa ngi noonu waaw ak sekkee ni kon mi ngi noonu Abdou Guèye kon 106 mooy poids mystique Abdou Guèye tamit xabit ndox la maa ngi dëgg mi def istixfar di def astaghfirullah saa ba julloob dab téeméer yoon saa boo jullee julloob farata ba sëlma defal astaghfirullah téeméer yoon 100 fois xam boo dee ba ngoon di nga am ci juróomi téeméer yoon loolu baax na muy 500 am na solo kon mel na génn na moom Abdou Guèye moomu bëgg mburu xum fu may wooy sax xam naa ne Touba wala Dakar wala Kaolack fu mu mën doon di nuyu di siyaar ñi nga xam ne may bàyyi xel ci internet bi nii di yaakaar la man maa ngi leen di siyaar waa internet bi ñëpp di siyaar waa Touba di siyaar waa Kaolack gële Kaolack dañuy bàyyi xel émission bi ñu ngi siyaar waa Thiès ak ñëpp même ñëpp daal dëkk yëpp Louga yeeg waaw ñi bàyyi xel émission bi yëpp ci jamono gi ma xew maa leen di siyaar kon mel na kon si boobu génn na monsieur Abdou Guèye kon tamit xam ndox la Abdou Guèye sa tamit xam dafay taxaw tamit xam maax yu mooy ndox waaw mais foofu ñëwaat dama gën laa leeral naa yem foofu rek nga ñëwaat boo ñëwaatee waaw fexe la amal kii crédit ñëw comme yéen ngi ni moom loolu am mburu ngeen ko jëndee ak sekkee ni bàyyi Lamine Guèye ñu lay siyaar bàyyi Lamine Guèye boobu naa jamono day ndékki bàyyi Lamine Guèye mi ngi ndékki de bàyyi Lamine Guèye mi ngi ci ndékki li saa yu kii man talu kenn day ndékki ba 11h midi mu xaar añ bi bàyyi Lamine Guèye doy na waar ñu koy siyaar di nuyu yaa naar ba waa kër gi ñëpp nday màggat ñang ñu leen di siyaar di nuyu soxna jaara ñëpp Sëñ Fàllu di nuyu nday ñang foofu ca Daara Sow ak Sëñ Muudu Gay ñu koy siyaar di nuyu Faati Guèye waa kër gi ñëpp nday maane Guèye mboolem waa famille Ngéyeen waa famille Seck ñu leen di siyaar mboolem ñu bàyyi xel émission bi di ma topp ci waxtu nekk ñu leen di siyaar soxna maane loo ñu ngi koy siyaar foofu ca Touba corniche ka Sëñ Muudu Moussa Dieng ñu leen di siyaar bu baax soxna maane di nuyu waa corniche ñëpp waa kër Baye Laat waa kër May Seck waa ñaar Baye Fall waaw ñu leen di siyaar waa rond point waa corniche sama koñ maa leen di siyaar di la ñaan a jàmm dindi lawaan wàccat ñoo 88 628 19 05 bu kenn jàpp ne ma jël ko 88 628 19 05 8h17 minutes moo jotu 88 628 19 05 incha allah 88 628 81 08 ñaar numéro yëpp dox 88 628 81 08 81 08 boo jaaree ñu mën àndante yéen gungente yéen xool leen seen yaram xool leen tamit xay yi xool leen sarax yi xool leen biddiw yi xool leen poids mystique yi fii ba guddi fii ba 9h bokk 9h mën a guddi fii ba 9h ci kàttanu saabara kon si kanam ma ñëw leen ci garab yi comme neexit boo amee sa feebar boo duggee nga laaj ma loolu ba mën naa nekk waaw yow mi xam ne nga am sa feebar moo xam bopp bi métti la moo xam lu man daal bu duggee laaj ma rek ma ñëw leeralal feebar boobu la ma koy saafara loolu masala ci la bokk incha allah moo xam kàttan gu wàññeeku moo xam lu mu ci mën doon boo ñëwee rek laaj ma waaw ma jàppale ci kàttanu si borom 88 628 19 05 ñu xaar mbokk yi ñu mën a ñëw damay gën a xuus ci kii incha allah vivre 628 19 05 ba ñëwee ñu mën a àndante ñeen si Abdou Guèye moom duggoon ñu ngi koy siyaar ak mbokk mi njëkkoon dugg kële ak mbokk mo stoppal ñu leen di siyaar ci dugg gi mën nañ insister rek téléphone bi dafa bokk ci émission bi faaw ñuy insister ci dugg mën a àndante ñoom mën nañ dina jox secret yi am solo ci kàttanu yàlla 88 628 81 08 ñaar numéro boo ñu kii incha allah di nuyu di siyaar Baye Diagne Faye maa ngi koy siyaar Baye Diagne Faye Asrar sama sëriñ sama xarit maa ngi koy siyaar foofu ak Touba Baye Diagne Faye nit ku baax ndeysaan borom xam rafet ñoo ngi lay siyaar Baye Diagne di la ñaan jàmm di nuyu Baye Jili Sall jànkatu xasida moom it nekk ci rajo bi ñoo ñu ngi koy siyaar moom Baye Jili Sall sama xarit di la ñaan jàmm di nuyu Seydina Ousmane Sourang borom xel ko ba xéwal nit ku baax ndeysaan sama xarit ñu lay siyaar baax moom Seydina Ousmane Sourang waa rajo bi ñëpp ñu leen di siyaar si Moustapha Thiam si maam Gour Mbaye Ibrahima Khalil Diop saa dindi di nuyu si Mourou Bale si maam Gour Mbaye waa kër gi ñëpp boobu ñu fi nekk ñëpp soxna Awa ñu ngi siyaar di la ñaan jàmm kon mi ngi noonu 88 628 19 35 bu ñëwee war a àndante ñoom ki ma gisee la matam sëñ Bamba rek mata xam moom ki di moom xam na ma xam lu di mbiram laa jëkk a xam booba ba tey ma di ko xam ki ma gisee la mata xam sëñ Bamba rek matam leewaana maag moom ci cofeel di ko mébét ba may xalaat mu dal di may fab yóbbu teel mu dal di may fab yóbbu teel ki ma gisee la matam sëriñ bi rek a matam jaajëf kon aussi kon mi ngi noonu 88 628 19 35 ma continué kon ci garab yi waaw ma continué ci garab mel na ne 8h jot ba tegal 19 minutes fukki minutes ak juróom-ñeent moo bootu ci li nga xam ne moo di 8h kon ñu xaar mbokk yi fekkee ne kii na ma mën a continué ci garab bi tuuti rek ñëwaat ci maa ngi woon ci li nga xam ne moo di lan sax bëdd lëndëm nag dafay soloon askan wi de gis xale boo xam ne amagu jaar fukki at naan ay bëtam day jéem lëndëm
man maa xam lëndëm laa xamut bët lëndëm day na waar de kon mi ngi noonu kon bët lëndëm moo nekk noonu xobi sexaw xobi rëb-rëb waaw xobi rëb-rëb xasam xuus ak xobi ngeer su fekkee amoo xobi rëb-rëb nga wut reen ya waaw baax na ak xasum xuus xobi ngeer boole ko baax ak ba mu baax nga teg ba mu sedd nga di ko naan suba ngoon day leeral ay bët ci kàttanu suñu borom ma ñëw ci émérite ne ko cas sànni ba dootuma ko gis émérite ci laa bëgg ñëw mooy piccub kajoor waaw xam boobu mu bàyyi ko benn yoon am na solo de ne boobu naa bàyyi ba ñëwaat waaw naa bàyyi ba ñëwaat incha allah mën koo kii mën ko andi léegi ma ñëw ci li nga xam ne moo di ki nga xam ne dafay néew kàttan ma bëgg kii ñëw da nga wut li nga xam ne moo di reenu ngeer reenu rand baaxal ko di naan njëkk mu tëdd baax na lool day tax du gaaw a yegg reenu ngeer reenu rand nag ak garab la xam naa ñu bëri xëy na minute mais rand garab la yow mi xam ne nga xaw a néew kàttan xëy na boo jaxasu da ngay gaaw a yegg da ngay gaaw a yëg sa bopp lu mel noonu da ngay wut li nga xam ne moo di reenu ngeer néew kàttan nag jamono ji ñu mën moomee ñu bëri moo seen feebar kàttan gu wàññeeku waaw ñu bëri moo seen feebar kon wutal reenu ngeer ak reenu rand nga baxal ko ba mu bax nga teg ba mu sedd nga def ci ñaan njëkk nga tëdd nga naan ci la boo ko may naan avant nga sëy pendant une heure de temps baax na nga naan ci doo tëdd lu baax na loolu nga def ko ba mu keneen mi ay guddi yu bëri sax baax na ci ki nga xam ne dafay gaaw a yegg waaw kon mi ngi noonu reenu ngeer la reenu rand ak garab la baax na lool ci ki nga xam ne day sëy day gaaw a yegg waaw mu di ko naan ne ko baxal ba mu baax nag ci 20 minutes wala 15 minutes nga teggi waaw saa bay tëdd bala ngay jaxasoo rek avant une heure de temps nga naan ci bu baax sa biir fees baax na lool ci loolu comme mi ngi noonu reenu ngeer reenu rand yu bëri ba da nga koy laaj yow yaa ngi naa jamono ji moom feebar ñu bëri moom lañu feebar comme mi ngi noonu ba tey ma ñëw gi nga xam ne day gis ku gis régal muy métti na wut reenu cox ak jar waaw mu boole lépp dëbb ko seggu di ko naan comme café ñaari yoon ci bis bi loolu baax na trop ci kàttanu suñu borom jigéen nga xam ne buy gis régal day métti reenu cox ak jar waaw dañuy tolloo nag waaw reen bi jar bi waaw dañuy tolloo reenu cox ak jar nga boole ko lépp dëbb ko man baaxal de dëbb ko boo dëbbee segg ko def ki ndoxam nga def dox rek segg ko di ko naan comme café ñaari yoon ci bis bi baax na ci nga xam ne bu gis régal day metti reenu cox ak jar leer na nga dëbb ko bare segg ko xooj ko segg ko ba mu baax nga def naan comme café rek ñaari yoon ci bis bi baax na trop ci kàttanu suñu borom ma ne ko jigéen gi nga xam ne moom dafa am doom mais ay weenam amul soow nag mu ne jigéen ji ay weenam amul soow wutal reenu dimbu xooj ko di ki naan suba bëccëg ngoon ak a baax ci jigéen nga xam ne ay weenam amul soow waaw baax na trop reenu dimbu bépp jigéen boo xam ne ay weenam amul soow na wut reenu dimbu xooj ko di naan suba bëccëg ngoon añee ba noppi ba ndekkee añ reer reenu dimbu boo ko xoojee di naan day may soow jigéen nga xam ne dafay nàmpal mi amul soow dañ koy bàyyi xel waaw kon mi ngi noonu kon dañ ko bàyyi xel mooy li nga xam ne moo di reenu dimbu nag yomb na reenu dimbu laa xam de xooj ko di ki naan suba bëccëg ngoon ma ne ko yu xel xaama jël mbokk mi ci téléphone bi salaamaaleykum. salaamaaleykum. maaleykum salaam. ma ne wéy damaa génnoon. ah. Abdou Guèye. Si Abdou Guèye xam naa da doon ndékki. non damaa génnoon rek. Abdou ñu ne ziar bu baax. ñu ne ziar yàlla. léegi Abdou Guèye sa tabi dafay taxaw tabi ndox dégg nga Abdou Guèye ndox la ndox. waaw. Abdou Guèye ndox na sa saraxam bu fekk ban nga ko. waaw da ngay saraxa soow lu bëri soow. waaw bu fekk bëgg nga si aajo gën a faju dëgg xéewal di gën a yokk ngay gën a am jàmm di gën a am salaam den saraxa soow lu bëri soo na xéewul dara moo xam benn mbuus baax na wala ñetti mbuus wala juróomi mbuus wala juróom-ñaari mbuus wala juróom-ñeenti mbuus maa fukk mbuus ak benn dégg nga
bu la nga génne 33 mbuus wala boog ñaar fukki mbuus ak benn loolu lépp loo ci génne ci soow di ko jox xale yi baax na ci dana leen dimbali ci yu bëri bëri dégg nga tam yaa xam ndox la dégg nga biddiw bi nag dafay taxaw biddiw bu mariix abdu mariix la mariix talaata lay tàmbalee génne mooy mardi biddiw bi chaque jour dégg waaye mardi lay tàmbalee génn mardi 7 heures lay génn ba 8 heures ba ceeg gi 14 heures ba 15 heures guddi ga 21 heures 22 heures dégg nga moo tax mu ne lépp lay tàmbali te bëgg ci am ndam de tàmbali talaata looy dugg talaata même sarax di ko ëpp talaata dégg nga donc nag sarax amul bis waaye saa boo xëyee mën ngaa sarax waaye dégg ëppal mardi dégg nga biddiw ba dafa lëndëm këriis moom ma rex moo tax moo ko ma ne del ñi mee col gu leer mu gën coow ak di ñemee sarax bu weex dégg nga sarax bu weex ak col gu weex dee ko ñemee dégg nga te soo ko mënee bi sa cuuraay mooy cuuraay junjeer wutal cuuraay junjeer di ko suuroo xam nga suuru dafa baax ci wàllum wërsëg ñu bëri xamuñ loolu suuru moo gën a gaaw ci ay sango yu mel na suuru wutala cuuraay junjeer mooy cuuraay biddiwu maniix saa boo xëyee suba tee ba ngaa génn si kër nga suuru ci bu baax a baax doo génn si kër dégg nga da leen di dimbali ci bëri ci kàttanu saa borom si Abdou leer na jërëjëf si Abdou jërëjëf kenn daan na baax jërëjëf kon moom si Abdou Guèye moo nekk noonu ma ne ko àggale seedam boobu kon mi ngi noonu kon cuuraay dafa am solo ñu bëree bëri nag xeetu xolam ko wax am ñoo xam du suuru sax xor benn waaye cuuraay si ba cuuraay ak gaaw ci wërsëg bu fekk xam nga cuuraay bi nga war a suur la xaw ma nag ngay jaxase ay cuuraay boo jël suuroo di jaxase di teg loolu waxuñu ko ndax biddiw bi dafa am cuuraay biddiw bu nekk dafa am cuuraay bi ànd ak biddiw bu nekk waa biddiw mariix seen cuuraay dafay nekk cuuraay junjeer saa boo xëyee nga suuru ci bu baax baax waa biddiw mostra noonu waa biddiw leneen ku dugg rek boo kiyee ma kiyee la ko incha allah cuuraay yooyu day am solo trop ñi ngay leeral nit ñi xam sa cuuraay xam say couleur xam sa tabixa xam say sarax waaye loolu boo ci nekkee mënoo ñàkk xaalis sax boo ci nekkee saxaaku waxuma nag koo xam ne ba saraxee tey ba daa sarax waat déwén am ñoo xam ne dañ toog 3 mois du saraxe ñetti weer yoo xam du sarax kenn loolu mën a xam nan la nit di defee loolu 3 mois yoo xam doo saraxe te ba bëgg am wërsëg naan dëkk bi daa dëgër da dëgër kay dëkk bi moom bu yam ci dëgër sax waaw nit ki saa boo xëyee war naa mën a saraxe saa boo xëyee war naa mën a saraxe waaye loo am lekk ko lu baaxul day na waar kañaan dafay soppiku jaan mat Baye Cheikh Guèye rijaal Baye Cheikh Guèye bëgg fàllu Baye Cheikh Guèye ñu ngi siyaara bu baax bëgg fàllu joo ko bokk bëgg moom it ndeysaan di suñu kilifa bu baax waa dañuy topp nekk ni ku baax def émission ci rajo bi émission yu am solo moom Baye Cheikh ñu lay siyaar bu baax di la ñaanal jàmm Baye Cheikh sama xarit taarikàlla borom doomu buur ak a baax te bëgg nit moom Baye Cheikh Guèye rijaal kon mi ngi noonu 88 628 19 35 ma continué jëkkate boole ma ñëw ci téléphone bi 8h27 moo jot ma ñëw ci téléphone bi ngeen insisté mën a ñëw mel na leeral seen tabixa leer leen seen sarax leer leen seen biddiw leer leen seen pouvoir mystique waaw leer leen lépp léegi yow mi xam da ngaa bëgg a dugg ci mbir ndax dina baax wala du baax da ngaa bëgg a dugg ci soxna da ngaa am gént nañu bàyyi xel gént yi gént ki la bokk de yow mi xam da ngaa bëgg a firilu gént ba duggee ñu tekk la gént gi da nga am gént gu la jaaxal trop ub sa bopp gént ay gént mu am solo gént lu de war la ñi ma ko baaxoo waxee gént kon nañu bàyyi xel gént yi boo xam ne da ngaa gént gu la jaaxal moo xam gént gu ñu mën doon sax léegi gént goo xam ne da nga yaakaar ne lu bon fekk lu baax la loolu di am de léegi gént gu doy waar la lii sama gént démb kay fekk la sax lu baax la léegi gént lu baaxoo yaakaar ne lu baax la fekk baaxul kon loolu da ngay tekkilu rek dana ci am solo 88 628 19 35 of na ngeen jaay mën a ñëw ñu mën a leen leeral dafa leen ay seet yu am solo seen wàllam yaram comme neex mu xoolee si wàllam yaram si wàllam tabixa wàllam sarax yi waaw biddiw bi pouvoir mystique yu mel noonu da ngaa bëgg a dugg ci mbir da ngaa bëgg xool tukki da ngaa jàpp aw yoon da ngaa bëgg a dugg ci ak daamar moom daamar da nga koy xool yooyu da ngaa bëgg jël oto wala fas moo xam kër la daamar ak oto ak jigéen boo ko dugg da ngay xool fas la wala oto wala nga bëgg jël kër wala jigéen da nga bëgg dugg ci wàllum sëy yooyu yooyu mat a xool la même yoon nga jàpp bëgg a tukki ndax dina baax lu mat a xool la maanaam bis bu rafet jar na xaaran ba déwén bis bu rafet lu am solo la waaye simbi lu heure bu la neex jóg lu la neex def bis bu la neex tukki da ngay tukki boo xam ne da ngay tukki ba ñëwaat dara doo ci amee ndax bis da kiy suyee bis day suyee ki tukki waaw yow mi xam da ngay jàpp yoon wala da ngay jàpp ab sëy rafet googu bis bu rafet beeg waxtu bu rafet bi da ciy suyee lu bëri bëri kon nañu bàyyi xel loolu te bañ a yàkkamte ci kàttanu yàlla 88 628 19 35 su jàpp dañuy xaar mbokk yi ku mën a ñëw ñu ku dugg ñi mën la jël 88 628 81 8 ñu leer leen seen tabixa leer leen seen sarax leer leen seen cuuraay ba ci sax seen saar nag ku da nga am saar boo xam ne am na giri ci yow yow mi xam ne da ngaa bëgg xam saw saar ci alxuraan boo duggee rek mën loo leeral saw saar benn saar moo la gën a kii ñu leeral ni ñu koy jàngee lu doy waar la
lu doy waar sax. naan ci sa baaba fajar ci asamaani barsaxam ma fi diggante kursi ak arsha ki baytinaar ak turaabi ak hawaayi ak maa ki law yi ak qalam moo tax ma xëy di leen yëgal seen mboole tey lu ngeen yëgul ba far ci woo ñi dikkagul te bëgg a ñëw te bëgg a dem ndax lu ñu yërtee ni ma jóg tafar ci ñàggan ci ku ñag te ñagul te bëgg a ñag ñeneen te xam-xam du xam te sama woote bii ku xëy mu tabbi ab noppam te muy tan xam lu def boppam ku doy xolam ba mbaalakul ba xam maqaama xutbaaniyati wa kawnuhu xutbu zaman. jaajëf kon sëñ Ousseynou kon mi ngi noonu kon mu nekkoon ci jigéen gi nga xam ne dafa am doom mais ay weer amul soow waaw ren dimb laa waxoon mu xooj ko di ki naan suba ba ca goon baax na trop ren dimb mu xooj ko ba mu saf def ko ab siwoom ne bu ki naan ba jigéen mu naan ci ak guddi gi ci suba gi am na solo yokkeel am na solo wutal bopp cokkeer yoo xam ne da ngay yokkeel rek bopp cokkeer làkk ko ba mu xëm nga def ko ci gën ba gën yi gaa yi tuxee rek ci nga koy def di ko tux maanaam saxaas dina dugg nekk moo tux bokkul nag de waaw yow mi xam da ngaa am da ngay yokkeel dara sax da ngay yokkeel baaxul de yokkeel na bokk na di gën a gaa yóbbu nit sax gaa yi dañ ko xew waaye ay yokkeel yàlla ci yàlla musal yokkeel mbiri seytaane la ci bëree bëri mbiru seytaane la wutal yi xam ne moo de bopp cokkeer nga làkk ko ba mu xëm nga def ko ci gën a tux di ko xëcc saxaas dina dugg day faj li xam ne moo di yokkeel am na beneen façon bi xam naa bu fekk boobu lay compliqué ma ñëw bi beneen façon bi ci des ci wàllum yokkeel dinaa ci ñëwaat ci kaat mi suñu borom moom yokkeel incha allah ba tey bëri lëndëm wextanu baaxoñ di ko tusnguloo baax na ci bëri lëndëm wextanu baaxoñ nga di ko tusngaloo soo ko defee dana leeral say bët ci kaat mi suñu borom kon mii noonu ci ñetti point ci bëri lëndëm waaw muy wextanu baaxoñ mu ñëw ci tànk yi métti ñu bëri ñu même saa tànk yi métti xam ñu ci tànk yi métti ba xam lan ma ko saafara tànk yi métti ba jamono ji ñu bëree bëri ma léegi si xale bu ndaw ba xam ne amagu sa 30 ans sax tànkam day métti tànk yi métti dinaa ci ñëw ci kanam tuuti ma leen lan tànk yi métti lan moo koy saafara maire yi xam ne ak mag ñi xam ne seen tànk day métti tànk yi métti rek boo jóg di sukkootu man du ci mag ñi dong de am na ñoo xam ne sax bu ñu jóg amuwoon 40 ans mais bu ñu jóg dañuy jàppale laa ilaaha illallaah man na xam fu ñu jëm mbooloo mi wut si ko di daw ñu dal di tuub ñebbal ma dal ndëndëm yi rëkk ci wépp wàll wayam wariir fu ñu fu jëm waroo mi ngir ya jiitu woon ak seeni ngir ta ñooroon jébbal ko ngir ya ñoowoon boole ki wet ya ñu am xaadiru ak si ni ko am tiijaanu ak si ni ko am seesali ak si ni ko am na solo ba tey ci wàllum yokkeel wutal tusngal kon yu mi xam bi ma waxee dafa xaw compliqué wutal tusngal yow nga comb ki tuuti def ci ndox di ki naan baax na ci yokkeel tusngal yi ñu tusngaloo nga comb tuuti def ko ci ndox di ko naan day dañ lu mu gën a gaawee wàllum yokkeel yu mel noonu lu baax la ci lool ci li nga xam ne moo di tusngal waaw incha allah ba tey man yu bu néew wutal ay nen nga omdel ko bàyyi ba mu sedd nga def ci lem nga di ko lekk lu mat semaine waaw baax na ci loolu ci man yu bu néew mooy ay nen ngay wut nen gi naa ngay wut def ko omelette bàyyi ko ba mu sedd nga def ci lem nga di ko lekk lu mat semaine baax na ci li nga xam ne moo di man yu bu néew xam nga ñëw naa ci beneen point ñëw naa ci bii xam bii gën a yomb ne ay nen ngay wut nen nga baxal ko ba nga kii ko nga omdel ko omelette ngay def boo bu seddee nga boo leen pare nga def ci lem waaw boo bàyyi ba mu sedd def ci lem def ko ba mu kii nga di ko barkeeloo baax na ci li nga xam ne moo di man yu bu néew omelette waaw nga def ci lem baax na ci li nga xam ne moo di man yu bu néew ci kàttanu suñu borom léegi ma xool ba ma si topp ci tànk yu métti wutal xobi boftan dëbb ko boole ko xorom takk ko ci say tànk mel ne kuy fuddanu day sedd ci kàttanu suñu borom yow xam da nga am tànk yu métti wutal xobi boftan lu mat juróom-ñaar baax na mbaa fukk ak benn baax sax yaa xool loolu doy rek poftan ba ko wut am na ko wuti de daa nga fekk poftan jàmbur nga daggu rek dem si yoon de loolu ñu bëri moo leen dal danaa poftan ñu dem ci poftanu si mbedd dagg da ñëw te poftan sax ci ëpp guddi la koy dagg guddi waaw guddi baax na ki trop waaye jamono gi naaj bi tàng moom daanaka taamuñu ko ci guddi la ñu gën a taam guddi poftan garab moo compliqué
garab daa am heure bu nga dagg de am na heure am na loo ciy jàng moo tax léegi nga xam am secret yi def ko fekk na nga ko waxee ak na nga ko def bokkuñu sax mais poftan lu ci ëpp guddi da nga koy laal poftan dafa bëri secret naa dinaa ci ñëw mais dafa bëri ay secret moom poftan xam ne poftan ngay wut dëbb ko boole ko xorom tàkk ko ci say tànk boo tëdd nga tàkk ko say tànk mel ne ko fa dënnu day baax na ci tànk yu metti tànk yu metti sonal la oom yu metti boo jóg mën ne koy sukkootoo ko yu mel noonu xam moo xew léegi ba ko xew sax ak yu metti daa xew dal na mag mais xale yi masha Allah 30 ans 20 ans yu bëri sa tànk day metti comme lu ko war laa xamul dana war kon na wut li xam ne moo doon xob bi poftan dëbb ko boole ko xorom tàkk ko ci say tànk mel ne koy fa dënnu baax na loo ci tànk yu metti di kàttul yàlla ma ne ko ban moo si topp ba tey buñ koy julee nga di fa teew ñuy rob nga ànd ak ñoom di teew ñu dem nga des son ma ñëw ci li nga xam ne moo di wàllu asma bu doon xob bi wëttéen ak xob yi xottu butéel boole ko baxal di ko naan baax na loolu ci li nga xam ne moo di asma yow mi xam ne da ngaa asma xob yi wëttéen ak xob yi xottu butéel ak garab la nga boole ko baxal ba mu baax di ko naan suba bëccëg ngoon baax na ci li nga xam ne moo di wàllu asma seeni maas ñi bañ na ñooñee seeni maas gaal gaa ngi jubleen ñaari paas ku yéex ba tarde di ko xam gaal gaa ngi jubleen ñaari paas ku yéex ba tarde di ko xam leen na ngeen moo ngi noonu kon asma yemul da ngaa asma utala xob yi wëtteen ak xob yi xottu butéel boole ko baxal baax na ci ak xob yi mango te baax na ci même xob yi mango xob yi waxuma garab ngi dem buur ci xob yi mango nga baxal ko ba mu baax di ci naan baax na ci asma loolu sax loolu moom dafa day wax tëb ci asma moom xob yi mango nga wër ko ci nga baxal ko ba mu baax nga di ci naan baax na ci wàllum asma baxal nag wax naa ko léegi 20 minutes mbaa 15 minutes baax na ci kaat ñu suñu borom kon mi ngi noonu 88 628 19 05 ma xaar mbokk yi waaw ma xaar mbokk yi bu ñu ñëwee mën a àndante ñoom mel na 8 heures jot ba tegal 36 minutes ma xaar mbokk ci téléphone bi ñu mën a ñëw gungente ñoom maa ñoom ba 9 heures 9 heures lay dàqal ko yéen ba altine jàmm altine ci guddi 21h30 ba 23h ci kàddu gi Serigne Cheikhouna Diaw ci seen émission yóbbalu suba waaw yóbbalu suba moom ay garab laa ci indi garab yi tegtal yu am solo bu dee guddi gi moom wàllum secret alxuraan ak yu mel noonu waaye ba léegi suba gi naa ñëw ci wàllum garab yi day indi ci kàddu suñu borom aju bi ju nekk ci garab yi am solo yi te damaa jaxase garab tey moom dama indi garab yu yëpp yu bëri ba laa indi ci garab kon nañu bàyyi xel garab yi di ko jëfandikoo waaw képp ko am feebar boo xam ne wax naa ko gaawal dem jël wut garab gi waaw nga jëfandikoo ko incha allah garab bi am na ci yoo xam am nañ ko am na ci yoo xam ne am naa ko yu bëri am na ci yoo xam ne am naa ko boo ma laajee rek mën naa la bu fekkee bokkoon kii am mën naa la kii jàppale am na yoo xam am nañ ko seerul nag daanaka méttiwul waaw mais am na ci yoo xam ne am nañ ko yu ma lim ci bëree bëri mi ngi fi may liggéey waaw ci bëree bëri am na yoo xam ne xëy na amuñu ko mais am na yoo xam ne am nañ ko incha allah bu dee poftan moom jërul ñëpp ko am poftan moom bu neexee dem ci poftan bu ko gën a jege rek nga bàyyi ba guddi nga dem fa nuyu ko asalaamaaleykum naam lay ngay wax gu jàng wett faatee saatool ne baax na danga ko jënd naa la xob bi dagg waaye fekkee ne àgg dagg jëru sax dagg du la jëriñ dara na nga ko bàyyi xel rek 88 628 19 05 ñu xaar mbokk yi 88 628 19 05 88 628 81 08 kon bu ñu xaar ne mbokk ñi mën a ñëw ñu mën leen defal leen continuer ci seedi waaw yu bi xam da ngaa bëgg a seetlu wàllum yaram bi da ngaa bëgg a xam sa tabixa da ngaa bëgg a xam sa sarax da ngaa bëgg a xam sa biddiw sa poids mystique ñaata la da ngaa bëgg a dugg ci mbir ndax dina baax wala du baax incha allah 88 628 19 05 ñu xaar ne mbokk yi mën a ñëw 88 628 19 05 88 628 81 08 ñaari numéro yi boo ci jëlee incha allah ñu mën a àndante yéen gu ngeen di yéen maa yéen ba 9 heures ci kàttanu suñu borom defal ay leeral yu am solo seen tabixa seen sarax seen biddiw seen poids mystique seen émission la yóbbulu suba baaxoo ko def ajuma ju nekk rek 7h30 ba 9h lay am ajuma ju nekk lay am 7h30 ba 9 bu dee guddi gi altine lay am lundi 21h30 ba 23h te kàddu gi Serigne Cheikhouna Diaw la taalibe Serigne Saliou Mbacké bi 88 628 19 05 incha allah bu ñu jaaree foofu mën a ñëw ñu mën a inciter mën a continuer ci garab yi dafa leen ay leer yu am solo ci kàttanu suñu borom 88 628 19 05 88 628 81 08 mooy noonu di jaajëfal baax ñu may bàyyi xel di ngi topp ci émission yi ci waxtu bu nekk ci àjjuma gi suba gi ak ci altine ci guddi gi ñu leen di siyaar di la ñaan a jàmm mère Awa Sow soxna Awa Sow sama yaay ju baax ji fii ci Tabla Caabi macha allah maa ngi lay ziar di la ñaan a jàmm soxna Awa Sow Tabla Caabi sama xarit yaakaar fii ci rajo bi ndeysaan di yaay ju baax ku am kóllëre ndeysaan ñu ngi lay ziar bu baax mère Awa Sow di nuyu waa njaboot gi ñëpp di la ñaan a jàmm. yàlla sa barke maa la gëm képpeen ba fay sam fete mooy siraat si jéggi mbir ya nooy
fa moom te dootu denc nooy yàlla ak sa barke maa la gëm keroog mbooloo mi ne ràcc di séddaloo def ñaari pàcc bisub keroog yal naa la daj bisub keroog yal naa la daj sëñ bi bisub keroog yal naa la daj yàlla ak sa barke maa la gëm nu daagu jëm Daaru Salaam di xëy di joxantey salaam. am na solo 88 628 19 05 salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam. maa si ñu lay ziar. waa teel bi bëri na la Ibrahima. xoolal ma sama kii te nga wax ma tànk yi metti lu koy fay. waaw wàññi rajo bi. waaw. Ibrahima noo sant. Mbaye. Ibrahima Mbaye. waaw Ibrahima wàññi rajo bi daa dina rajo de. rajo bi dafa naqaree wàññi moom laay wàññi. daa sant liggéey rajo de daanaka. rajo bi dafa dëgër moom laay wàññi waaye dafa nangutu wàññi. dëgg waaw léegi xam nga ma xool la kon. waaw. Ibrahima Mbaye wala Mbaye. Ibrahima Mbaye dafay taxaw 272 dégg nga. waaw 272 moo jàpp Ibrahima Mbaye Ibrahima yaa ngi julli. waaw. ba yaa ngi matale. waaw. alhamdulilah ma xam ne may dégg si Ibrahima. day fal di si kër sallallahu ala Muhammad dégg nga sallallahu ala Muhammad dégg nga. waaw boo mënee saa boo xëyee def ko 368 suba guddi gi 360 moo jàpp sallallahu ala Muhammad dellu julli ci yonent bi dégg nga lépp mi ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga. Ibrahima tamit xam ne ndox la Ibrahima Mbaye ndox la waaw ndox na sa la xam si Ibrahima moo la digal boo ko mënee ngay saraxee ndox mu sedd baax na ci yow ndox mu sedd dee la jënd ndox mu sedd moo xam paquet la moo xam bouteille la dee ko faral di jënd ko saraxe lu bëree bëri même glace baax na moo xam benn mbuus moo xam ñetti mbuus dee ko faral di jënd ko saraxe dégg nga loolu dana la dimbali ci yu bëree bëri Ibrahima léeg-léeg sax nga def ñetti ndabi laaxu soow yu baax nga saraxale ñetti ndabi laaxu soow ba alhamdulilah mais dégg nga fa def alxamis moo gën dégg nga alxamis moo gën dégg nga sa biddu ne Ibrahima dafay taxaw Ibrahima mel na génn na de si Ibrahima Mbaye mooy ne la génn na kon biddu dafay taxaw biddu mustara mais alxamis day tàmbalee génn ko Ibrahima laaxee kon laaxee dégg nga fa def alxamis waaw laaxee mi ngi noonu kon ne def na ko kon dégg nga fa def alxamis moo gën waaw alxamis suba teel nga def ñett na bi laaxee soo yu baax nga jox xale yi billaahi ku ko saxal kër gu saxal moom dépasse moom doo ko manqué mukk ci àdduna dépasse si ñett na bi laax maam ma ngi dañu ko fonkoon laax ma ngi dañu fonkoon laax waaw dañu daa jël daa ko sarax lu bëri mais léegi daanaka gis ko sarax laax sax yombatul daanaka ñu bëri daal ndax xamul dañ laa xamut mais nañuy saraxee laax ñetti ndabi laax ñu surtout ñuy am ñi nga xam ne ñoo nekk tamit xam ndox mën nañu koo saraxe laax moom ilmisel la ñëpp ko sarax sax ñëpp ko mën a saraxe tamit xam ndox mën na ko saraxe même tamit naar yu waaye sawar mën na ko saraxe ndax daa am sarax yoo xam ne universel la maam ñëpp ko bokk beneen biscuit ñëpp ko bokk sukar bekk ñëpp ko bokk sondeel yu mel noonu même picciiri naaw yooyu ñëpp ko bokk laax yi ñëpp ko bokk maanaam day xool ne moom bokkuñu ko waaye yooyu moom universel la maam ñëpp ko mën a saraxe def waaw ku ko def da bàccoo surtout laax ñetti ndabi laax suba teel ci kër ah ilaha illallah barke Sëriñ Tuubaa di nga am jàmm ku amul jàmm di nga am jàmm ku am jàmm di nga am jàmm jox ko ay xale rek pare ci waaw mi ngi noonu kon Ibrahima biddiw bi dafay taxaw biddiwu mustara alxamis lay tàmbalee génn kon si Ibrahima looy tàmbali dégg nga tàmbali alxamis moo ci gën looy dugg alxamis même sarax yi dégg ko ëpp alxamis dégg nga biddiw boobu mi ngi ci 6e asamaan fa la biddiw bi nekk muy juróom-benneel asamaan dafa leer naññ moom biddiw boobu di mustara dafa leer naññ maa Ibrahima boobu ñëwaatee naa ko gën leeral mais nee na moom ma ne ko tànk yu metti wax naa ko léegi tànk yu metti xobi poftan baax na ci waaw tànk yu metti sonal la oom yu metti ak yooyu jàpp kaw gi wutal li nga xam ne moo di xobi poftan waaw wutal xobi poftan nga dëbb ko ba mokk nga boole ko xorom waaw dëbb ko boole ko xorom waaw teg ko ci say tànk booy tëdd guddi teg ko ci say tànk mel ni koy fuddanu nga mel ni koy fuddanu moom waaw noonu ngay def tànk yu metti di ma wattu di ma digal di ma tamal nangoo yamoo ci ndigalam di ma yërëm di ma defal di ma jariñ di ma teral def ma mel ni ku ñu fal ku tabbi bee yi ngërëmam di ma dugal fu may musal di ma fegul lu ma ragal ku jëm kon mi ngi noonu kon waaw mi ngi noonu kon sëñ Ibrahima dama ne daggat na bu ñëwaatee rek kon tànk bi métti la wax xob boftan baax na ci nga dëbb ko boole ko xorom teg ko say tànk mel ni kuy fuddanu day sedd da ngay def benn guddi ñaari guddi ñetti guddi ñeenti guddi juróom guddi juróom-ñaar nga pare ci def ko juróom-ñaari guddi bu fekkee daa métti lool def ko juróom-ñaari guddi baax na ci saa ba dagg ci poftan gi rek maa da nga jeexee poftan gi waaye baax na nga dagg ci xob juróom-ñaari xob baax maa yaa xool lu neex rek dëbb ko ba mu baax boole jox xorom ba mu baax teg ko ci say tànk
mën na koy fëddanu day tàkk suuk ba métti baax na bu fekk oom mu métti dakk ci oom yi rek bu sa morso bu baax tàkkaale ko ci oom yi waaye lu baax la ci tànk yi métti lu baax a baax la ci tànk yi métti moom poftan naa ñëwaat beneen point ci tànk yi métti ndax ba gisee ba koy leeral damay jox benn ndax damay ba gisee may feebar di ko leeral ay yoon daa am ñoo xam ne dañuy wax dara mu jafe leen mais boo ëndee ñetti point du ñàkk bu leen ci yomb moo tax comme tànk yi métti ñu naa ci xob poftan léegi xam naa am ñoo xam ne xëy na xob poftan sa yomb na poftan xanaa yàgg naa ñëpp ko mën am sax mais dinaa ci ñëwaat léegi ci kanam beneen lu koy saafara lu du xob poftan naa ci ñëwaat incha allah léegi mi ngi noonu 88 628 19 35 88 628 19 35 moom Ibrahima moom mu ñëwaatee rek mu gën koo leeral ci tamit xam gën ko leeral ci wàllum biddu bi ne am na biddu bi continue ci Moustra la dafa leer naa ñi mais biddu boobu ban bis lay génn bu ñëwaatee ma leeral ko yan waxtu lay génn incha allah bu ñëwaatee ma leeral ko ci kàttanu suñu borom biddu bi dafa leer nañ mi Moustra nag ñi ko amee cat dafay la yomb jàpp cat bu amoon nga laaj dëgg cat dañu yomb jàpp loolu ñu am biddu Moustra waaw xam naa bu ñëwaatee ma ñëwaat ci incha allah 88 628 19 05 waaw 88 628 19 05 ñu xaar mbokk yi ma xaar mbokk yi ñu mën a ñëw laata émission bi kii mel na leen waxtu wi sori 88 628 19 05. man Samba Diarra maa gërëm sama sëriñ dara xorom way wi ma way ci waa këram ñoo am gërëm ñoo am xorom bu seg-segee ba ñu wéral li tax ma jug di ko béral werante dañ ko na jéral seeni jaloore ca kanam jës bul xuloo bi dafa jib bii jës bu jóg xeeñ fa mu jub lu ku ko xeeñ na wuta jub wey na xamee ful fu mu jëm jës bul xuloo bi dafa daw bii jës bu jóg xeeñ fa mu aw te ku ko dab na daw raw na xamee ful. jaajëf kon si Ousseynou Gueye macha allah am na solo kon Ibrahima bu ñu waatee ma leeral ko cuuraay tamit ban cuuraay la war a suuroo dinaa ci ñëw 88 628 19 35 ñu incité ñëw rek ñaar ba ñetti rek mbaa ñeenti bu ñëwee xam na àndante yéen laataa may yëkkati ndax man nee fukki minute ak ñetti moo tee ma yëkkati ba altine ak jàmm incha allah nañu bàyyi xel yóbbalu suba bi bii ba suba ñaareelu émission nag waaw bii ñaareelu émission bi yóbbalu suba di am àjjuma gi nekk rek day am àjjuma gi nekk ci kàttanu yàlla suñu borom baaxu Sëriñ Saliou 7h30 daama ba 9h mu jeex tàkk altine ci guddi damay ñëwaat 21h30 ba 23h waaw suba gi moom garab yi moom ku bëgg am ay garab yu baax dëgg dama daa ko suba gi ci lay indi garab yi wa garab yi feebar yeeg yooyu ci laa koy indi garab yi dafa am solo de léegi ma continuer ba tey ci garab yi wax naa léegi asma moom xobi wëtteen ak xobi xottu butéel nga boole ko baxal di ko naan baan la ci wàllum asma waaw yaram yi xasan laa bëgg ñëw yaram wi xasan wutal xobi ngi gis yu tooy dëbb ko di ko diwoo booy sangu di ci bomb baan la ci yaram bi xasan ñu bëri di leen gàllankoor xobi ngi gis waaw yow mi xam na nga am yaram moo xam day xasan foo toll di wokkatu rek wutal xobi ngi gis yu tooy nga dëbb ko di ko diwoo waaw booy sangu waaw da koy diwoo ba booy sangu tamit nga di ko bombo bu leen sax laag si njàmp gi di ci bomb sa yaram baax na lool ci li xam ne moo di xobi si muru bale ñu lay siyaar sama xarit animateur bu mag ba borom tàkk saanu bawal ñu lay siyaar léegi mi ngi noonu kon moom xobi moom kii asma moom yaram bi xasan kon waaw xobi ngi gis yu tooy dëbb ko di ko diwoo wala booy sang la ci bomb sa yaram baax na lool ci nga xam ne mooy yaram boo xam ne xasan ndax ñu bëri leen gàllankoor tànk yu metti wala muy tàng wutal xasum yiir kon yow mi xam ne tamit bee mënoo ko wutal xasum yiir xooj ko di naan suba ak ngoon yow nga xam ne nga am tànk yu metti wala tànk yu tàng xasum yiir la waxuma béer de yiir ak garab la yiir xas mi ngay wut xas mi ba tey waxuma ren tamit waxuma xob mais xas mi laa wax xasum yiir ngay wut xasum yiir nga waxuma baaxal tamit mais dañ koy xooj ak baaxal bokkun de daa am yoo xam baaxal waaye daa am yoo xam xooj la yow mi xam ne nga am tànk yu métti boo ko di tànk yu métti àndal di tàng jër ñu bëri moo leen gën ko jamono ji oom yi métti ak tànk yu métti di tàng jër nga mel ne kuy nekk hôpital tàng jër lay def wutal xasum yiir nga xooj ko di ci naan boo xëyee naan ci kaas bu baax kaas baax na mooy kaas yu dëkkaay yi mën naa fees dell guddi gi noonu bi lay xale ndaw moom
kaas bi de baax na waaw yow mi xam ne am tànk yu métti wutal xasum yiir di ci naan suba ak ngoon ci kàttanu yàlla xasum yiir nag am nan ko waaw xasum yiir am nan ko moom garab yi ma wax yëpp ci bëre ku ci am loo kii boo kii incha allah ñu jàppale ki ci kàttanu suñu borom kon mi ngi noonu xasum yiir baax na ci tànk yu métti xasum yiir incha allah baax na ci trop. di ko beral wa may na ma lool dee fu ma ñax war na ma lool dee fu ma nax naxti ma kenn du ma nax. ba tey li nga xam ne moo di yaram bi xasan ñëwaat na ci beneen point muy saabu mbër boof ak baax ci yaram bi xasan laa ilaha illallah yaram saabu mbër boof yi am ñu ko jaay de maa ñu ko jaay war nañ maa jox de ndax publicité la waaye yaram bi xasan daal waaw wutal li nga xam ne moo di xobi ngéejaan baaxal ko di ko naan wut laxasu mbër boof di ko sangoo di ko def ko njàmpe loolu baax na ci am na saabu mbër boof dina ko faj mais bii dafa wax ne yow mi nga xam seeram dafay xasan wutal xobi ngéejaan baaxal ko di ko naan suba bëccëg ngoon après boo pare nga wut laxasu mbër boof di ko sangoo def ko njàmpe baax na ci li nga xam mooy yaram bi xasan laxasu mbër boof def ko njàmpe di ko bomboo kooku moom yaakaar naa ñetti fan nga dàq am na yoo xam gis garab bi dafa efficace garab yi dafa efficace yoo xam ne ñetti fan nga dàqale ko moom bu dee yaram xasan moom ñetti fan doo nga pare ci loo gisoon sax waaw ñetti fan doo nga dàqale ko moom bu dee moom ci kàttanu yàlla ñetti fan ndax de waaw yaram bi xasan bii ma jàkkaarloo nii waaw lu baax la ci yaram bi xasan ci kàttanu suñu borom kon léegi dama ne léegi émission bi man na mel na 9h05 8h51 moo jot 88 628 19 05 bu fekk am na ko nekk ci ligne bi mën ko jël gars yi bu nekk ci ligne bi mën na jël waaw mën nañ jël dafa leen ay sixaar yu am solo waaye lu xool yaram yi jafe-jafe yi tabixa yi sadax yi biddiw yi poids mystique yi seen émission yóbbu la suba ci Baol Média FM 88.5 rajo bu mag macha allah rajo bi nga xam ne mooy rajo jigéen ñi ak rajo ndaw ñi Baol Média FM 88.5 waaw seen émission yóbbu la suba ma ko baaxoo def ajjuma ju nekk lay am 8h 7h30 ci suba ba 9h waaw 7h30 tàmbali ba 9h ci kàddu gi Serigne Cheikhouna Diaw la taaliba Serigne Saliou Mbacke bi adresse ma jël mbokk mi ma jël mbokk mi te ñëwaat ci kàddu yàlla suñu borom salaamaaleykum. waaw man Ibrahima maa ngi waat Ibrahima. waaw Ibrahima Mbaye. Ibrahima. waaw waaw ñu lay ziar ba si Ibrahima. kon léegi ma continuer. waaw kon si laaxi baax na day def saraxe dégg nga. waaw waaye dégg nga fa def bisu alxamis moo gën ci yow alxamis. alxamis moo xam suba teeg ma sax moo gën boo xëyee suba teer nga def laaxi dégg nga laaxi na li ci gën nag boo saraxee pare kii nii raxasu boobu génn kër gi waaw raxasu boo ko mënee jëlee raxasu mais ak li nga raxas si boole ba mu set nga gas am paax ba mu xóot ci kër gi nga suuf loolu mooy gën waaye nag li gënu ngi même laax bi bu mu génn kër gi bu la kenn naan na koy yóbbu kër ne ko lekk ci kër gi mu jeexee ci kër gi rek dégg nga abaa ci yow biddu bi mustral dafa leer nañ mais alxamis da daam léegi alxamis moo tax mu ne lépp day tàmbali te bëgg ci am tam tàmbali ko alxamis looy dugg alxamis même saraxe dégg ab alxamis dégg nga biddu boobu ngeen tudd mustral mais 7h lay fekk ci alxamis ba 8h ba teggi 14h ba 15h guddi ga 21h 22h dégg nga tey gi ci ajuma ji dina génn 11h midi kon ci kanam tuuti lépp looy liggéey bëgg mu gaaw a sotti dox ko diggante 11h00 ba midi ngoon gi 17h 18h dégg nga voilà léegi nag bu ma xoolee li nga xam ne moo di cuuraay bi xam naa ne di nga laaj di nga dem ci gars yi xam nga awsa yi ñoo koy jaay da ngay wut li nga xam ne moo di xooxi doomu olif la tudd xooxi doomu olif moom ngay wut di ko suuroo boo demee ci awsa yi ñoo koy fa di am xooxi doomu olif dégg nga di ko suur loolu dana dimbali ci ba dégg ci kàttanu sa borom jaajëf Ibrahima leer na de. waaw baax na waaw jërëjëf waaw xooxi doomu olif mooy cuuraay biddu mustra dafay leer dafay am solo lool sax nga di ko suuroo moom loolu awsa yi ñoo ko fa di am. ba dañ jaage cuuraay am ñoo xam ne laaj sax xamuñu ko même cuuraay ju ñëw léegi laa kii mën a wax luy loolu daa am ñoo xam moom cuuraay jàpp nañ ci moom li bande mooy cuuraay yi dafa bëri trop waaw mais da ngay dem jaage cuuraay yi mag yi rek danañ ko fal di am mais am ñoo xam ne seen cuuraay moom li bande lañ nga xam ak munaas pour ñoom ñaari cuuraay rek mooy cuuraay mais cuuraay dafa bëri cuuraay yi jaawiya cuuraay yu xóot cuuraay yu xóot cuuraay yi jaawiya cuuraay bi doy waar la mën naa ne jëmbur yeneen jamono dina ci ñëw ci kàttanu suñu borom 88 628 19 05 bu jàppande bi kenn ñëwee ma xool na kenn ñëw wala ñaar ñett wala ñeent ma mën a àndante yéen fii ba 9h rek incha allah ma ànd ma kii yëkkër gitaay bi 88 628 19 05 88 628 19 05 incha allah
foofu ngeen di jaaree ci kàttanu yàlla 88 628 19 05 ñi nga xam ne ñoo am place bëggu leen sampal am naa samp yi waaw samp yi ma waxoon keroog maa ngi ko fi wax boobu ba léegi ñu ci bëree bëri sax ñu ciy jëfandikoo ki nga xam ne dafa am place bëgg place bi di am mbooloo wax naa ko keroog lii laa fi xuréesin bi 79 bi juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent bi am na nu koy bindee wut juróom-ñaar fukki jën ak juróom-ñeent jën bu ne nga seexal ko benn téere nga gas ci kër gi wala ci place bi la bëgg wax bu dee ci biir place bi baax wala buntu bi nga gas ba mu xóot nga suul jën yi bis bu jën yi nëbee xam jën nëb ba mu yomb na ñetti fan waa juróom-ñaar fan mu nëb di nga am problème wàcc ñi moom dina doon sa problème suñu secret boo xam ne àdduna bépp ci marché di ko def jëmbat yu bëree bëri ba da koy def te yomb na lii laa fi xuréesin bind mais dafa am nu ko bind de lii laa fi xuréesin dafa am nu ko bind dafa am looy dugal am looy ubbi am loo fay dugal nga bind ko juróom-ñaar fukki lii laa fi xuréesin ak juróom-ñeent def ko këyit bu daw rek 79 këyit léegi 79 ma jàpp allahu ahad nga wër juróom-ñaar fukki jën ak juróom-ñeent jën bu nekk nga wër benn téere laxas bu mu jekk nga saxal ko téere jën bi mu nekk juróom-ñaar fukki jën ak juróom-ñeent juróom-ñaar fukki jën ak juróom-ñeent nga ba pare nga des ci place ba mu xóot nga suul jën yi boo gas ba mu xóot nga suul def ci suul ko ba mu maase sim lu doy war a ci xëcc mbooloo lu doy war a moo xam da ngay ñaw moo xam da ngay jaay moo xam da ngay yor ab daara bëgg mboolam bëri fa moo xam école la moo xam sëriñ bi ñaan nga moo xam koo mën doon ndeysaan sekk la boo xam ku ko mën a jëfandikoo baax na waaw lii laa fi xuréesin mais am na nu ko bindee nag ñu bëri ba ñu nekk fa defal fan yi ndax dafa am solo comme ni bi zoe def ñu ànd yow ba ca place ñu bëri ba damay ànd ñoom ba ci place sax defal leen ko waaw defal leen ko ndax daa am ñoo xam dañoo xoo da xaw seen liggéey da am ñoo xam duñu ko mën mais noonu la koy defee mais comme neex ñu ànd ba ca place nga gas ba mu xóot jël téere bu nekk sax ko benn jën gas ci ba mu xóot rancé la jën yi nii waaw mais dafa am solo ci xëcc mbooloo rek mbooloo mu am njëriñ mbooloo moo xam ne dañuy jagg de mbooloo mu am njëriñ dëgg dañ koy bàyyi xel kon mi ngi noonu 88 628 19 13 kon garab yaa ngi noonu ba tey ma wut li xam ne moo di siburu kon ki nga xam ne dafa siburu na wut mbante maare ak xobi lay dóor di ko naan suba ak ngoon ki nga xam ne dafa siburu xaay siburu nag ñun dal demal yi bëri na waaye na wutal mbante maare ak xobi lay dóor di ko naan suba ak ngoon boo ndekkee boo reeree mbante maare ak xobi lay dóor da ngay xooj ndax naa ne mbante maare xobi lay dóor da ngay xooj ki naan rek suba ak ngoon suba ak ngoon baax na trop ci kàttanu suñu borom ba tey ci tànk yu metti wutal li nga xam ne sungufu nepp ak lay dóor waaw bala ko jaxasi ko di ko lekk baax na ci bool lem nag sungufu nepp ak lay dóor lem boole ko jaxasi ko di ko lekk dana sedd tànk yu metti sungufu nepp ak lay dóor ak lem nga di ko jaxas du ko lekk baax na ci tànk yu metti tension su yéegee wutal xasum xuus ak xobi rëb-rëb boole ko baxal ko di ko naan ba metti fan tension bu yéeg xasum xuus xobi rëb-rëb boole ko baxal ko di ko naan moom am metti fan baax na ci trop ci kàttanu suñu borom kon naa yem foofu ci garab yi ba bëri àjjuma ji ñëwaat ci yeneen garab yeneen feebar ci kàttanu suñu borom am na solo kon mi ngi noonu li ma téléphone bi may wuyoo 77 la 77 255 52 52 yow mi xam ne damay diglu bëgg ma xoolal la après émission bi am na lu cee war nañu bàyyi ko xel waaye 77 mooy numéro bi 77 255 52 52 77 255 52 52 mooy numéro bi xam ne naa wuyoo am na whatsapp nag ku ma wakal naa tontu bu fekkee jot gi may ne ma ko mi ngi noonu 77 255 52 52 numéro bi ñu wuyoo ku bëgg ku la xoolal waaw ku bëgg da nga am feebar bëgg ma leeral la ko lu mu ci mën dara ma boo ngi tuw rek woo ñu rek ñu jàppale say mbir moo xam gént la moo xam listixaar frano moo xam listixaar jooni joor bu ñu ci mën doon ci kàttanu suñu borom 77 255 52 52 wala firi bi 76 781 04 04 76 781 04 04 loolu ba tey numéro la bokk wala 75 014 34 34 75 014 34 34 75 014 34 34 numéro boobu moom it dañ ci wuyu 75 014 34 34 ñett numéro yi lay wuyoo boo ñu ci woo rek di ma jot incha allah ñu defal listixaar xool la yaram da ngaa am garab da ngaa bëgg ci garab ndoxu siti am na garab ndoxu siti yu baax garab yi émri am nañ ko garab yi yokk kàttan yëpp am nañ ko foofu machine massage ba waxoon nag ma gën ko leeral massage bi nag ñu bëri ñu ngi ñëw waaye daa am ñoo xam ne doo yaakaar massage mooy da ngay summeeku déedéet machine massage bi ma yor doo summeeku de ab sées la bu ñu toog ab banc saa ne photo yooyu toog rek la da nga ciy toog sa yére ngay sol sax moom booy massage xam am ñoo xam ne dama leen koy leeral am ñoo xam ne ñëw na ba gis ko am ñoo xam ne jàpp ne da ngay ak da ngay massage summeeku yu mel ne déedéet da ngay sol sa yére yii
toog ci benn fauteuil bu ngande waaw mu massage sa yaram massage bu doy waa 30 minutes doon la massage 5000 la 5000 francs mooy 30 minutes machine boo ñëwee rek dana jàppale ba nga mën koo am ba mën kii yéeg pour masser mag ñi mën nañ ko def xale yi ku bëgg masse sa yaram lépp lay masse tànk lay masse yaram bi lépp mag ñi xam dañoo xëy doy waar dañoo xoo feebar yu mel noonu waaw mag ñi xam ne dañoo feebar ndeysaan ba suñu yaram doy waar trop ak ñëpp même xale yooyu nañu massage machine bi ñëpp mën toog am fauteuil bay toog rek waaw ñu defar la ba kii saa la ñu massage yaram bi kon ñi ko bëgg 30 minutes 5000 francs la boobu ma joxe prix bi moom ci kaw 30 minutes 5000 francs bu comme neex boo saa boo ñëwee jàppale ci ba nga am massage sa yaram massage bu doy waar sax waaye du ay sumbi kooku ay dëdd ci lal ak yu mel noonu déedéet da ngay toog ci ab fauteuil dong la kilifa dañu koy def kilifa yu bëri bëri sax dañu koy def kon mi ngi noonu kon waxtu waa ngi noonu mel ne jot na 9h moo jot numéro téléphone yaa ngi noonu 77 255 52 52 waaye 76 781 04 04 wala 75 014 34 34 75 014 34 34 benn ba ci WhatsApp mooy 77 255 52 52 loolu moo di numéro bi boo ma ci wër mi adresse may nekk corniche gi ci Mbour may nekk Touba Ndamatou corniche si kër Serigne Modou bu si Dieng boo ñëw ba corniche bi ma fekk yow mi xam ne maa bëgg jot wala faa bëgg ñëw pour ñu xoolal la dañ ñëw corniche si kër Serigne Modou mi nekk Ndamatou boo ñëw ba ci corniche bi ba passé rond-point Kabalaat bi jëm ci corniche bi boo ñëw ba foofu rek dama fekk foofu bu soobee yàlla ci corniche bi kër Serigne Modou bu si Dieng boo passé rond-point Kabalaat jëm corniche wala nga as ci corniche bi rek incha allah maa ngi foofu bu neexee yàlla sa sur maa ngi fa suba ba ngoo jot sa sur maa ngi fa garab bi ndox si déeg yëpp maa ngi fa incha allah kon mi ngi noonu jaajëf kon ba altine jàmm ci kàttanu yàlla sàmba naa fi teewal 21h30 ba jàpp 23h loolu ma nekk si émission yóbbulu suba di jaajëf fa baax ñi jot a dugg ñëpp ñu leen siyaar ak ñi xam jot ñoo dugg sant nañ ñëpp gërëm ñëpp mu nekk si émission yóbbulu suba jaajëf Serigne Saliou borom li xaadati ujuuru wal masaliwu bi tey wala jës bi wa inni saaliwu jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou Mbacké judd du reenu garabam mbaaxu keroog gaay law ba tey bonu keroog itam du moy lawoon keroog gay wey di wey lu ne di teeri fa mu jëm nu waay meloon mooy li fi tey lu waay amoon mooy li fi tey lu waay xamoon mooy li fi tey buur yàlla yéem naa kattanam ku yàlla wan boppam mu gis